أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان إبليس الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته وسلم mbokki julli di mbokki taalibe yi gannaaw ba nu santaatee sunu borom subhanahu wa taala ñoo ngi julli ci jaamam ba di sang ci ñëpp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di jellu di jaajëfal borom Tuubaa di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha ibnu Cheikh Mouhamadou Bachir mu yàgg fi lool te gën a wér ci ñoo ngi koy ñaanalaat Serigne Babacar Sy ibnu Cheikh Mouhamadou Mansour ci noonee ba léegi ñoo ngi koy ñaanalaat Serigne Mahi Niass ak mbooleem xalif généraux yi nga xam ne ñoo ngi ci yoon bi ak képp nga xam ne sol nga sa dàll ji mu nekk ci diine islam ñoo ngi del yeesalaat sunu ngëm sunu wóolu ak sunu doyloo ci Cheikh Abdoulahi Bamba Sarr di ko ñaanal mu yàgg fi lool te gën a wér barke Sëñ Tuubaa leen fàttali ba léegi yéen a ngi ànd ak seen xarit seen mbokk taalibe seen soppe Cuun Bëgg Bamba seen biir émission pencum daara nag comme ni ma leen ko yàgg waxee actualité ak gis-gisunu daara ndax Sénégal dafa ne réew mi nga xam ne réewum jullit la du ma wax pays laïque déedéet réewum jullit la jullit yee ko dëkke kon jullit yi bu mbir xewee ragal jot yaakaar naa nag jaadu na ñu waxtaan ci jullit waxtaan ci diine te ci xam-xam tey nag wax dëgg yàlla bu ñu waxtaanee xam-xam mën na dem ci jàmbaaru Sëñ Béthio gi muy Serigne Saliou Samb moom Sëñ Béthio Sëñ Saliou ñoo ngi lay nuyu la bàyyi nga safante ak soppe yi seetaan jërëjëf Cuun Bëgg Bamba ahasanil baaxi min asheytaani fi kulli majlisin wa fil awtaani xibaadati ibtadaxtu bismillahi wa huwa kafaaniya sawil malaahi wajjahtu kullal hamdi wa shukuri lil maliki rahmani wa shakuri salli wa sallim wal tubaarik sarmada halal lasi sammaytahu muhammada wa alihi wa sahbihi wal anbiya waskurtihi muqaddamati rabbiya washrah biha sudura man tahallamu sharhan bihi la tahtarihim sulamu barkeb Sëriñ Tuubaa mbokk jullit yi mbokk taalibe yi mboolem ñiy topp seen bii di Talibe TV ñoo ngi leen di waxaat asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi yeesalaa suñuy cant ci yàlla di julli ci yonentam bi di sant Cheikh Ahmadou Bamba suñu yaakaar teeg ëllëg di ñaanal xalifaam bi mu yàgg fi loolu tànd ak wér ba yeggale naal yëpp ci liggéeyal ko ci toolu lislaam bi mboolem xalifa généraux yëpp ak képp koo xam ne jotaay bi nga toog lislaam a tax waaye Cuun Bëgg Bamba noo ngi lay fay am nuyoo te di la nuyu itam tey sant sëriñ bi bu baax ci jotaay bii nu amaat muy pencum daara ji di ñaan ci barkeb sëriñ bi lépp lu ñu fi yëkkati muy njariñ ci nun ñu koy wax ak ñu koy diglu te ñu daje ceeg mbégum sëriñ bi amiin barke Sëriñ Tuubaa jërëjëf macha allah Serigne Saliou yaakaar naa fan yi nag dégg nga actualité bi muy actualité xam-xam di actualité boo xam ni laal na penc bi yëpp ci wàllu xam-xam muy daawa muy woote ñu gis xëy na yàgg naa xew ba nu juddoo ba léegi mi ngi xew ñuy woote jëme ci yoon yàlla avant ñuy attaqué directement actualité bi il faut que ñu xam tamit lan mooy woote jëme ci yàlla ak kan moo war a woote ak ci lan la war a woote jërëjëf Cuun Bëgg Bamba laaj nga laaj ba am solo te laaja koy laajin bu am solo ndax daxwa bi bu indee actualité boo xam ni ci misaal mën ngaa wax ne actualité bu xaw a fitna la jaadu na nag ñu delluwaat nag ci daxwa mooy lan ndax daxwa ci jëm boppam la doonoon objectif am muy maqsid bi jubluwaay bi mooy daa dikkoon ngir régler nit ñi seeni problème maanaam indi ay solution ci àddina muy régler problème yi ba bu ko defee mboolem waa àddina mën a am xayaatoon tayiba muy dund gu teey goo xam ne dañ koy dund ci àddina dund ko ci àllaaxira gënu jëm kon su fekkee ne woote jëmee ci yàlla nag loolu moo doon taxawaayam su demee ba mën a jur am ñol-ñol ak dënn yu tàng ak yooyu kon day mel ne jaaduwaat na nu seetaan luy daxawa ak nun ko war a defee bu ko defee sax mën naa am nu xamee ci ni xëy na am na lu ca dëng nu jaare ci jubbanti ko su fekkee itam daa am luñ ca dolli te bokku ca ñu jëm koo génne su fekkee itam daa am lu ca bokk te génne ko ca it ñu delluwaat ko ci ngir jàpp naa ne daxwa moom su nekkee fa mu war a ne rek jàmm lay jur ak i tawféex waaye du jur la neen kon suñu dikkee war a waxtaani daxwa nga tàmbalee fi waxtaan wi mooy indi nga laaj bi nag fa mu jaadoo ak fees ko war a indee kon loolu it noo ngi la ciy jaajëfal noo ngi la ciy sant itam bu baax a baax bu ko defee nag jëmmi daxwa nag muy woote jëmmi ci yàlla moom la ñuy wax ad daxwatu ilallaahi fil islaami koo xam ne day woote jëme ci yàlla te jaare ko ci yoonu lislaam yi nga xam ni moom la yàlla tëral teg ko ci loxol yonente bi muy yoon wu jub wa jëm fa moom wax ni yahdi bihillaahu man ittabaha ridwaanahu subula salaami wa yuxrijuhum min asulumaati ila nuuri bi isnihi wa yahdihim ila siraatil mustaqim kon kii woote jëme ci yàlla ci yoon woowu la koy jaarale muy yoonu lislaam yoon wi nga xam ne moo nekk ci loxo rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mu andil nu ko kon damaa jàpp ne la Cheikh Ibra Fall waxoon noonu nga laaje
ndax dañu woon doom weñ gaa nga dëng ca mànjaxaan ga suñ ko bëggee jubbanti nu koy def ñu ne ko faal de xanaa dëngal ci wet gi rek mu ne da koy yokkub dëng-dëng ko faal kon lu ciy pexe mu ne dellu fa mu dëngee ni jubbantee ko fa de yëpp doom gisuma lu ko ci tane kon day mel ni mbir mi damaa jàpp ni fii nga ko laaja la muy ca daxwa ba baatub daxwa nag ad daxwatu ilallaahi fil islaami woote jëmi ci yàlla jaarale ko ci yoonu lislaam yor kàddug lislaam di wooteel yàlla wala ngay bind yor xalim ak yàlla di ci def daxwa jëmee ci yàlla baat bi istilaaxan loolu la firi loxataan nag mooy bu dee jëmmi baat bi daxwa mën naa bari ay firi ci ay taxawaayam ci biir alxuraan ndax léeg-léeg nga gis ci alxuraan baatub daxwatu ñëw di fa firi xibaadatu jaamu yàlla lu mel ni wa annal masaajida lillah falaa tad'u ma'allaahi ahadan foofu bi maanaa falaa ta'budu la ma'allaahi ahadan jàkk yi kat yàlla doom nga ko moom jaamu gi ngeen ko fiy jaamu bu leen ci boole waale keneen foofu la fi firi léeg-léeg it baatub daxwa ñëw ci alxuraan fekk di firi nisbatu mooy looy askanale dara lu mel ni udduhum li aabaihim huwa aqsatu hindallah maanaam ñoom kat udduhum bi maanaa unsubuhum dañ leen di askanale ci seeni baay kon baatub daxwa dana ñëw di firi looy askanale ci dara léeg-léeg mu ñëw it di firi ñaan koy ñaan dara lu mel ni adduhooni astajib lakum kon foofu ñaan dafay firi léeg-léeg it mu ñëw di firi rek xawlu wax kaddu lu mel ni li alxuraan di wax naan daxweehum fiiha subhanaka allahumma wa tahiyatuhum fiiha salaamun wa axiru daxweehumu an alhamdulillahi rabbil alamin waa àjjana kat luñ soxla buñ ko dee laaj ci sàbbal yàlla lañ koy waxee waaye seen kàddu gu mujj gi mooy sant yàlla foofu boo xoolee daxwa xawlu la fay firi muy sawtu kàddu léegi-léegi dana ñëw moom daxwa ci beneen façon boo xam ni mën nay firi ay mbébét mooy ay bëgg-bëgg mooy nit lu mu bëgg yàlla Alxuraan di wax ni inna ashaabal jannati al-yawma fii suxlin faakihunahum wa aswaajuhum fii zilalin halal laraa'iki muttaki'un lahum fiiha faakihatun wa lahum maa yaddahun gis nga salaaman xawlan min rabbir rahim wa lahum maa yaddahun foofu day wax waa àjjana bokk na ci teraanga yi leen di yàlla di defal mooy luñ bëgg rek am ko kon wa lahum maa yaddahun bi maana wa lahum maa yashtahun kon dana am fu muy ñëw dafay firi ay mbébét léeg-léeg sax dana dem bay firi ni daaw kuy woo dara lu mel ni daal Alxuraan wadduhu shuhadaakum min dunillah in kuntum saadiqiin waaw woo leen seeni seere foofu bi ma xam naa doo lay taxawee danañ firi ci looy ñaaralal ci dara looy tës ni yàlla lu mel ni laa tajaxaloo duhaa ar rasuli baynakum ka duhaa yi baxdikum baxdaa waaye itam nag noonu lay ñëwee di firi kuy woote jëmi ci yàlla nit ki ni yàlla waxee ne lahu daxwatul xaq ak ñun ma yónnante bi wadduhu ila rabbika innaka laxalaa hudan mustaqim ak wa innaka la tadduhuhumu ila siratim mustaqim kon foofu mooy ajibu daa'iyallaah gis nga yaa xawmanaa ajibu daa'iyallaah wa aminu bi gis nga foofu wootam yàlla dafay firi kon nag bu dee fii nag moom foofu la ñuy waxtaanee mooy daxwatu ilallah ki nga xam ne day woote jëme ci yàlla muy daxwa ni ko ñëpp xamee te di ko jaarale ci lislaam mooy lan kon alxuraan ak sunna woote boobu nag laa la wax ni mission yónnante yi la mission bi yónnante bi la it alayhimu salaatu wasalaam mission la boo xam ne li ko andi woon ci àddina mooy defar àddina mooy solutionner si problème yi waaye mission la boo xam ne li muy jural nit ñi mooy dund gu teey ak jàmm tey ëllëg kon bu ci ab safaan juddoo rek daxwa bi moo am jafe-jafe kon li ñu war a njëkk rek la mooy xool daxwa bi ba xam daxwa boobu nag ñëw na ci alxuraan lu saxal ni bi mu doonee mission yónnante yeeg yónnante bi it yàlla am na ci jullit ñi ñum ca investir ñu war koo yor waaye nag du ñëpp problème bi foofu la commencé waaw maanaam ñëpp waruñoo daxwa lu ñëpp warut a def nag ku ko warut a def saa yu ca duggee mu yàqu jafe-jafe ñëw ku ko war a def it saa yu ca toogee defu ko jafe-jafe ñëw dëgg la mooy kon lay indi problème ba njëkk mooy ñi ko war a def rek dañ ko def léegi nag pour nga xam ñi ko war a def waxtaane dana ko indi mais li njëkk a dëggal ni mission yónnante yi la woon ak yónnante bi yónnante yëpp suñu borom moo leen boole ci aaya ne wa laqad baxasnaa fi kulli ummatin rasulan an nuhbudullaaha wattanibu taaxut fa minhum man hadallah wa minhum man haqqat alayhi dalaala fasiiru fil ardi fansuru kayfa kaana aaqibatul mukassibiin xeet wu ne rek wa yàlla ma sàkk ci kaw jamono andil na leen ab yónente mu leen di daxwa di leen woo ci yoonu yàlla comme moo doon mission yónente yëpp yónente bi sama borom ne ko yaa ayyuhan nabiyyu inna arsalnaaka shaahidan wa mubassiran wa nasiira wa daaxiyan ilallaahi bi isnihi wa siraajan muniira gis nga wa daaxiyan ilallaahi yow kat da ngay woote jëme ci yàlla te di ko jaarale ci yoonu lislaam
kon mission bi yonent bi la alayhi salaatu wasalaam mission boobu nag yonent bi jëm boppam alxuraan moo dikkaat ak sunna si yonent bi ci dëggal ni am na ñun ca investir ñu dugg ci biir mission boobu yi waaye du ñëpp li dëggal ni am na ñun ci investir alxuraan andi na ko ba demee ki sootu Rahd wala sootu Yuusuf da nga ko fekk qul haasihi sabiliya adduhu ilallahi ala bashiratin ana wa man ittabahani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin yonent bi moo ni yàllaa ko ni waxal ni lii mooy sama yoon mu yoon lislaam yi yoon wii ci laay woote jëme ci yàlla man ak ku ma topp kon ci biir ak man ak ku ma topp ci lañ xam ne ñi ko topp kon am na ñuy dugg ci biir mission boobu ñun ci lii la ñuy woote te duñ bokkaale dara ak yàlla kon aaya boobu tegtal la ci ne am na ay missionnaire yun def mission yu am mission ci biir mission boobu yi te du yonent aaya bu tegtale na ko deuxième aaya bi mooy bi nekk ci Al Imran muy wal takkun minkumu ummatun yad'una ilal xayri wa yaamuruna bil ma'rufi wa yanhawna anil munkar wa ulaika humul muflihun yàlla dane na am ci yéen ñu jug bokk ci ñuy woote jëme ci yàlla du ñëpp nag loolu tegtal la ci bu dee addis it luy tegtale ni am nañu investir ci biir mission yónente yooyu ak yónente bi te duñ ay yónent addis mooy addis bi nga xam ne imaamul Buxaari andi na ko ci saxiixam bi muy addis boo xam daanaka ñëpp a ko nettali sax ci addisu xajjatul bidaa mooy bi yonent bi ne balliqu hanni walaw aaya ni ngeen ma jottali yéen ñëpp donte benn aaya la loolu sax a gën a yaatu daxwa ndax daxwa ak gën a xat yaa ngi dégg kon loolu tegtal la rek ci wane ni daxwa kon muy woote jëme ci yàlla te jaarale ko ci yoonu lislaam te mooy alxuraan ak sunna loolu mission yonent yi la mission yonent bi la te xam nga mission yonent bi yërmande rek la ak tawfiix waaye mission la boo xam ni am na ñun ci investir te duñ ay yonent ñooñu war a def daxwa ñooñu nag ci bëgg Bàmba fi problème bi njëkk a commencé mooy ñëpp a wërta def daxwa ñëpp pour nu woote ci yoonu yàlla déedéet am na ñoo xam ne fu ñu ci duggee yëfi yàqu te dëng-dëng bi foofu la commencé li dëggal ni ñëpp waruñu koo defi alxuraan la ko wax bu demee ci Al Imran aaya bi ma jàngalee nga xam ne 104 lay tollool su borom dane wal takkun ne minkum ummatun yad'una ilal xayri wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna 'anil munkari wal takkun minkum na am ci yéen ñu jóg waxul wal takkun kullukum de na ñëpp jóg minkum jooju mooy wax ji ñi xam balaaxa ak grammaire arabe xam na ne minkum ji day suppi wax ji mook man ra'a minkum ñoo bokk benn atte xam nga ñu bari dañuy tegtaloo man ra'a minkum munkaran fal yuqayyirhu bi bi njëkk sax mooy fal yuqayyiruhu bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisaanihi fa in lam yastati fa bi qalbihi wa dalika adfa'ul iman man ra'a minkum am na ci yéen ñooñ ku ci gis lu ñaaw kon nit ñi minkum bi la ñuy fàtte minkum boobu yi mooy problème bi wala xanaa saagante gi bari li tax ngay xam ne kay problème bi fa la commencé ki war a suppi lu bon day fekk mu xàmmee lu bon bul defee ne lu bon ki sam xel rek lu bon la wala lu ñaaw ki saw diggin lu ñaaw la wala lu ñaaw ki sax xam lu ñaaw la léeg-léeg nga ñaawal dara te sa gàtt xam-xam moo la koy teg léeg-léeg nga ñaawal dara te sa ñàkk xam moo la koy teg moo tax du ñëpp a xàmmee munkar ba war a jug di ko dindi moo tax léeg-léeg nga gis koo xam day jug wax lu ko neex naan yàllaa ni man ra'a minkum munkaran te fekk minkum ji bokkoo ci ñe da nga waroon a toog léeg-léeg nga gis it ku jug di def daxwa ne ndax yàllaa ni wal takkun minkum umma te fekk minkum jooju bokkoo ci na minkum gi dane na am ci yéen ñu jug def ko ñooñu nag sart yi tax nu def ko man yàlla mi koy def lu maa koy wax ak sama yonent waaye du kenn jug fal ki sa bopp sart yooyu alxuraan da koy jàngale sunna da koy jàngale moom la ñu war a waxtaane sart yooyu comme dajewut ci yow waroo daxwa sart yooyu comme daje ci yow yaa war a daxwa balaa problème bi am yëpp loolu la ñu war a njëkk a régler mooy xool ku war a daxwa ku warta daxwa ba noppi nag doo ko xool lu daxwa jur ndax ñu fekkee ña war a daxwa doo nga daxwa problème du am maa ngi dégg te gis nga ma gën a leeral foofu sax gis nga wal takku minkum jooju du maa ko firee noonu de déedéet boo demee kutubu tafaasiir yu mag yëpp d'accord nañ ci lii ma la wax ba ci Jalaalayni ba ci Ibnu Kasiir mii ñëpp xam Ibnu Kasiir dafa wax ni wal takku minkum mu ni wal maqsuudu min haasihi l aaya an takuna firqatun min haasihi l ummati mutahaddiyatun bi haata sha'ni wa in kaana waajiban ala kulli fardin minal ummati Ibnu Kasir nee na wal takku minkum kat liñ ciy dégge mooy suñu borom dafa na am ak kuréel gujug ci yéen di taxawee taxawaay yëpp daxwa bi donte lu war la ci ñëpp waaye ñooña buñ ko taxawee moo koy wàcceñ ci des ndax ñëpp mënuñu ko ndax minkum gi ci wàllu grammaire ak ci wàllu luqa ku ne xam na ni minkum gi day doon mutaxalliqatun bi takkun aw bi maxsuufin ala an takuna shifatan li ummatin xuddima alayha fasaara xaalan
wala mu dagan mu doon an naaxisa bu doonee naaxisa ummatun di lisimam waaye dafa na di xabar ji loolu ñu jàng grammaire xam na loolu mooy bi mu ci indee baatu minkum gis nga boo demee ci kaw aaya bi da nga fa fekk kuntum xayra ummatin kuntum ñëpp a bokk kuntum nekk ngeen yéen ñëpp waaw mooy xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xayra ummatin di ngeen jiw xeet nga xam ne yéen a gën xeet ya jiiti woon yéen ñëpp kenn desut fii waxul kuntum waxul kullukum daa indi minkum wala takkun ne minkum moo tax Ibn Kasir ne kon du ñëpp daa am ñu ko war a taxawe ñoo koy wàcceel ñi ki des ndax ñooñu buñ ko taxawee wutoon ñëpp am bakkaar li war ñëpp nag ña koy taxawee ñoo koy wàcceel ñi ki des moo tax Imaamul Xasaali ne boobu aaye sax ci leen xamee ne farata ji faradul kifaaya la waaye du fardul xayni dañu wa fiiha bayaanun annaha fardun kifaayatun laa farda xaynin wa innahu isaa qaama bihi albahadu saqata albahadu xan il axirin Imaamul Xasaali loolu la wax radiyallaahu taala anhu daan ne wal takkun minkum ji rek ak leeral am na ci gunu leeral ni kon faratay daxwa du fardul xayni mooy du lu war ñëpp bu doon fardul xayni ñëpp a ko war a def moo tax léeg-léeg nga gis koo xam ne waru koo def necce di waxtanaan di sukkandiku ay aaya alxuraan ak ay addis naan yàllaa nu digal nu woote ku bëgg yaa xam ku bëgg yaa xam fekk yow waroo woote ndax bokkoo ci te sartal ci woote gi ni ku ma wuy suul dem safara voilà fekk yow moom boo bàyyi wur woote googi da ngaa sax ci lu yàlla tere te boo ko tuubul mën naa jur lu ne na yow bokkoo ci ñi ko war a wax Ibnu Kasir lii la wax Imaamul Xasaali ne kon fardu kifaaya la fardul kifaaya mooy loo xam ni ñëpp la waroon waaye day am ñu ko gàddul ñëpp ñooñu buñ ko gàddoo mu wàcc ñi ki des imaam ña ko doon ñoo ko wàcceel ña ko doonul waaye bu ñëpp maase woon imaam amul fenn ñëpp am bakkaar yaa ngi dégg mokkal alxuraan ña ko def ñoo ko wàcceel ñu ko defut taxawee mbiri jullit ñi jullee nii yaa ca aju ña ko def ñoo ko wàcceel ñu ko defut loolu mooy fardul kifaaya Imaamul Xasaali nee na wal takkun minkum ci ngay dégg ni daxwa fardul kifaaya la mooy farata joo xam ni daa am ñun sartal nu war koo def ñoo koy wàccee ñi ki des daa problème nag fi mu tàmbalee mooy nga war a doon kun war a daxwa ngay daxwa koo xam ne dañ laa war a woo yow ci yoonu yàlla nga ñëw taxaw ci position bu woote ci yoonu yàlla mooy gumba goo xam ne dañ ko war a woo mat muy woo mate foo ko gis rek musibaam léegi nag kan moo war a woote kon xam nga question bi foofu lay dugg kon question bi mooy lan mooy daje ci yow ba tax nga war a mën a woote voilà loolu nag alxuraan nee na le minimum ak sunna ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam le minimum nee na jëmmi daxawa bi dañ koo séddale ci ni daxawa séddali koo xam nga daxawa ñetti taxawaay la ñetti taxawaay mooy kii woote bi kooku la ñuy wax daahi bi ak daahiya ak li muy woote ak ñi muy woo ñett yooyu ñett la mooy kii woote bi ak jëmmi message bi muy woote ak ñim ciy woo xam nga ñett yooyu ñoo tënk daxwa léegi kon ku ci ne lu ci ne dafa am ay charte yu ko tënk ma ngoog te charte yooyu ñeenti charte yu njëkk yi dañ koo sartal ki war a woote bi ki war a woote bi ñeent yooyu bu mu ci manqué wërta woote dafa war a toog ñu woo ko ki war a woote ki war a daaya alxuraan sartal na ko ñeenti sart minimum yu mu mënta ñàkk mooy li nga xam ne moom mënoo koo ñàkk dooga dugg ci marché bi te ñeent yooyu boo ci manqué yow waroo wax léegi ñeent yooyu nag bu matee war ngaa wax waaye sañagoo wax war a wax ak sañ a wax du benn war a wax mooy investir nan la ba bu fekkoon war am nañ ku ñuy wax loo yow da nga ciy jekk pour wax waaye élire gun la lu tax élire gun la dafa def ñetti sart yoo xam ne ñaar yi daa jëm ci wax waaw dafa def ñetti sart yi ma la wax lépp alxuraan la nag ak sunna dafa def ñetti sart yoo xam ne ñaar yi dañ koo sartal li nga war a wax te da nga ko war a remplir yow faaw nga sart yooyu yi nga xam ne message bee ko moom faaw yow nga remplir condition boobu doo ko sañ a wax mu def benn kon benn bi nga ñu sartal ko ñi ngay waxal mooy ñi ngay jox daxwa bi boobu yi da nga koo war a sàmmanteeg moom doo ko sañ a wax kon yow am nga 4 yoo xam ne sa bopp la nga war koo sàmm sa digganteeg sa bopp doog a mën a wax am 2 yoo xam ne dañ koo sart ci li ngay wax nga doog koo sañ a wax ak benn boo xam ne dañ koo sa diggante gaay yi xam nga ne kon daxwa yombagul lii moo organisé waaw daa alxuraan lépp da ko organisé suñu borom daa nos ay mbiram dara tasaariwu ko léegi nag bu ñëwee ci ñeenti sart yi nga xam ni ki war a wax moom la war a dajale sart bi ci njëkk bi alxuraan njëkk wax ci ki war a daxwa mooy na am xam-xam ci li muy wax te xam-xam bi na doon xelmun waade mooy xam-xam bu leer waaw ndax bu comme da ngay woote ci daxwa ne ci alxuraan ak sunna ngay woote na nga am xam-xam bu leer ci alxuraan gu ànd ak xam ak ràññee ak gu leer ci sunna lu ko may
léeg-léeg nga gis lu bokk ci sunna ak alxuraan nga génne ko ci léeg-léeg nga gis lu bokkul ci alxuraan ak sunna nga dugal ko da nga gis koo xam ne ka muy attaqué ma ngi koy attaqué martu bu tudd alxuraan ak sunna te ndekete yoo la muy màbbu ci alxuraan ak sunna lañ ko tabax kon loolu it ci mujjantal waxtaan gi faaw ñu leeral danañ ko leeral kon léegi li ci njëkk kon mooy da ngay am xam-xam bi ba pare mooy da ngay xam bu baax li ngay wax loolu alxuraan na ko wax gis nga bi mu ne qul haasihi sabiliya adduhu ilallaahi da caa teg xalaa bashiratin waxal ni sama yoon a ngi man yonente bi damay woote jëmi ci yàlla waaye xalaa basiratin teg ko ci xam-xam bu leer man ak ku ma topp mooy kun ci investir basiratin googu mooy firi xam-xam boo xam ni da lay yóbbu ci nga mën a ràññale dëgg aku neen boo demee ci mufassiro yi dañuy wax ne wal basiratu hiya al mahrifatu allati yumayyisu biha bayna al haqq wal baatil basira googu mooy xam-xam boo xam ne da lay yóbbu ci ràññatle dëgg akuk neen ndax boo ko ràññatle wut man ngaa jàppe ak dëgg neen man ngaa jàppe neen ak dëgg kon na xam-xam ba wér moo tax bi mu ne ko udduhu ila sabili rabbika da caa teg bil hikmati wooteel kat te bul jëmee feneen fu dul sa yoonu borom waaye bil hikmati mooy condition bu njëkk bi na nga ko teg ci xam-xam bu wóor ci alxuraan ak sunna ju leer nañ mooy ndax li ngay woote boo ci amul xam-xam dootoo gindee da ngay réeral dëgg la ndax li tax mooy jëmmi xam-xam leer la guy gindi kii nga ciy waxal alxilmu nuurun yastadilu halal xaqaayiqi te leer safaanam mooy lëndëm leer day gindee waaye lëndëm day gëlëmalaate te ngi dégg looloo tax suñ borom ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam kuy woote nag ko teg ci xam-xam ndax kat yow mi yor mission boobu moom ko ñi ciy investiraate li tax mission boobu yi mën a jàll mën a jariñe mooy damaa la lépp ci xam-xam wala qad jihnaahu bi kitaabin fassalnaahu ala hilmin hudan wa rahmatan li qawmin yuminuun alxuraan mii message bu foor bi damaa tëgg lépp ci xam-xam leeral ci mbir yëpp leer nañ waaye dama ko leerale xam-xam boo gisee mën na ko yéen yónente yi ma investir ci biir émission ci biir mission bi Dawah yónente yi la jiitu woon ak yow bi ndikkaloon nga mottali leen di xaatim nabiyin yéen ñëpp ëllëg dinaa leen laaj la ma leen yónni woon ci mission ba la ngeen ca doxal laaj ña ma yónni woon ci yéen nan lan doxale mission ba ñoom itam dana ko li tax ma leen koy laaj kat mooy tegoon naa mbir mi ci xam-xam ba mu leer kon njuuj njaay mënatut am fala nasalanna allasina ursila ilayhim wala nasalanna al mursalin lu tax fala naqussanna alayhim bi hilmin wa ma kunna xaa'ibin gis nga kon lépp dafa lalu ci xam-xam kon xam-xam boobu fa nekkut doo mënoo def Dawah yaa ngi dégg moo tax suñu borom nee na kii Dawah te xam-xamam matut lam bëggoon a def safaan ba lay def comme daa bëggoon a gindee day réere day réeral mooy saafara guy jur jàngoro guy jur jàngoro ndax bal huwa ayatun bayyinaat fii sudóori lasina utul xilma wa ma yajhadu bi ayatina illa zalimun ak walakin jaxalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaa'u min ibadina wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim jëmmi li ñuy woote muy alquran ak sunna leer la guy gindi nit ci yàlla waaye su fekkee ni ki koy def amul xam-xam day mujj doon safaan ba moo tax mu ne fa man naslamu mimman iftaree alallahi kadiban lu yudilla naasa bi xayri hilmin inna allaha la yahdil qawma salimin ki daa ko tooñ mooy ki sosal yàlla ñu ne ko kuy kooku mooy mu ni mooy kiy réeral nit ñi ci lu dul xam-xam nga xam ne ñàkk xam-xamam moo tax far day réeral nit ñi loola war sax loola waral ngir nga xam ne condition bu njëkk mënta ñàkk muy xam-xam ulamaa rabbaani yoone boo ki demee bi di firi aayat wa maa yastawi al ahma wal basir wala sulumaatu wala nuur wala zillu wala alxaruur wa maa yastawi al ahyaau wala al amwaat fi leen génnee danseb kiy def Dawah te xam-xam ba matut ñu lu tax ñu ne foofu misaal yooyu loolu la tëral suñu borom dañu wamaa yastawi yëmut ta du yem al ahma ak yi silmaxa mooy kubatam gëmm wal basiir ak njàccaar mooy kubatam di xool bokkut ak gumba nag gumba xool a koy def fa innaha laa taxmal absaaru walakin taxmal quluub allati fi suduuri xol bu yëgut yàlla gumba na waaye silmaxa nag mooy bët yu muuru loolu noonu natub yàlla la suñu borom ni bët yu borom bët yu muuru bokkut ak borom bët yu njàccaar yi xool ñu ne ko lu tax mu ni borom bët yu muuru mooy soxla njàccaar wan ko yoon waaye njàccaar soxla wul borom bët yu muuru wan ko yoon suñ borom ne nag ki nga xam ne borom xolamaa rabbaani gis foofu ne ahma dafa taxawaayu kii jéem a wommate te amul xam-xam dafa mel ne silmaxa bu bëgg a wommat njàccaar xam nga kon fa mu koy jaarale du gën kon la gën mooy njàccaar wommat silmaxa nee na kii woote nag ci Dawah te xam-xam ba nekku fa ku mel noonu la nee na suñu borom waxaan ni bi mu ne al ahma wal basir da caatak wala sulumaat wala nuur ku ne xam ne ne lëndëm ak leer yamunu nee na kii wommate ci xam-xam mi ngi mel ni ki lay joxañ ak leer te teg la ca kii wommate ci lu dul ab xam-xam nag daa mel ne ku lay jéem a gindi ci biiru lëndëm da lay yokk gën a réer mu teg ci wama yastawi
wala zillu wala xaroor wala zillu wala xaroor mooy ker ak naaj bokkun mbir bu ko xam-xam lalee li muy jur mooy keru àddina ak alaxira waaye su ko xam-xam larut li muy jur mooy naaju àddina ak naaju alaxira yàlla nañu ci yàlla musal yaa ngi dégg ak al ahyaau wala al amwaat kuy dund ku faatu bokkunu ku ne mën naa gindee ba mu des ku dee ku dee moom des koy joyanti waaye du janti kenn nee na daa mel ni nag kii jéem a def dax wata xam-xam ba néewu fa dafa mel ni aji faatu ju bëgg a wammat aji dund kon gis nga kon point bu njëkk bi mooy faaw xam-xam dafay nekk ndax bu fa xam-xam ba nekkul rek musiba lay jur maanaam xam-xam gu ràññele voilà waaye ci bëgg Bàmba suñu borom da caa teg nii boo amee xam-xam boobu ba géeju ca xam li nga war a xam lépp ma waragoo daxwa noppil ba léegi jëlal deuxième point bi remplir ñu ne ko deuxième point bi lu ñu ciy remplir ci nag mu ne xam ni ngay waxe waaw xam waxin wa xanaa xamoon ne bari na koo xam ne la muy wax dëgg la xam-xam la waaye nam ko waxee ko yàq savoir parler waaw wax sa dëgg ba nag toj ci pénc suñu borom nee na li fi weesoo boo loolu waroo wax aw waxin dafa am ñu baree bari seeni wax day bilinsi day gaañ ndax nin koy waxee la suñu borom nee na ku xamagul nu nuy waxee nee na investir gun la ci nga war a def daxwa yombut problème bi mooy lii lañ war a njëkk réglé mooy di daxwa rek ku ne naan daxwa kon coow leeg martu yeeg lépp moom lii moo réglé fii rek la juddoo mbanjaxaan gi yee dëgg fii jubbantiwuñ ko faneen fu ñu ko jubbantee dëng-dëng bii mooy indiwaat dëgg la ndax xam nga li ma la yëf yi moom bu fekkee ci fondement bi la kër gi amee problème peinture bu xoosoog réglé bu xaw a nu mu tuddateeg boo ko defee ba kenn gisatu ko it daanu gi dalay bett wallaahi dëgg la ndax fa mu yàqoo foofee lañ ko defee wut wallaahi dëgg la dafa lii nag moo nu dal noonu ci daxawa bi deuxièmement nee na boo xamee li nga war a wax da ngaa war a xam ni nga ko war a waxee te waxin lu ñor yàlla mooy dëgg Seydina Muusa rakam ju baax ja Haaruna bi leen yàlla joxee xam-xam bu réy bi dañuy fa wahaba li rabbi hukman wa ja'alani mina mursalin xam-xam bu wér leen yor ndax nubu wata leen jox bi mu leen yebalee ci Firawna dina leen ishaba ila Firawna innahu taqa waaye fa quulaa lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkar aw yaxsa dem leen yóbbu ko kat waaye na ngeen ko waxe waxin wu nooy gis nga waxee na ngay ñëw ndax daa beew de bu ngeen ko waxee waxinu bu nuyut mën na leen a fitnaal te du gëm waaye bu waxin wi nooyee xëy na ma jaar ca waar ko mu ragal yàlla tuub yaa ngi dégg de gis nga kon foofu waxin la jàngale ud'u ila sabili rabbika bil hikma da caa teg wal mawhisatil hasana waaye na doon waalaate wu rafet wunu waddu bu raflee yàqu yaa ngi dégg alxuraan ay wax nag du sumay wax gis nga suñu borom waxin wi da ko ñoro ba wutal na waxin wi sax juróom-ñetti melo ci bëgg bul ne xam naa ko rek alxuraan la sunna la rek man daal li ma lay jox alxuraan la sunna la boo ko jëlul da ngaa weddi sawara nangam déedéet alxuraan sunna la tuy laa la koy def yàlla nee na déedéet nay alxuraan di sunna nay doon dëgg waaye am na noo ko koy joxe bu ko jëlut du ca moom ci yow la kon bul tëkku teel juróom-ñetti melo jox na ko waxin wi jàppal wax na xawlan layyinan fa xuulaa lahu xawlan daa ne layyinan kon na wax ji nooy tekke ne waxuulu lil naasi husnan na wax rafet waaw na wax ji rafet wax leen nag ñu ngi rafet muy ñaar su borom ne weesu leen sax rafet na gën a rafet mooy ahsan af'aalu tafdiil la wa qul li ibaadi yaqulu allati hiya ahsan inna shaytaana yansaxu baynahum inna shaytaana kaana lil insaani aduwwan mubiina yonente bi waxal jaam ñi ne leen nanuy wax ak gaañi message bi nam gën a rafete ndax nee na fi ne bu ngeen ko waxee wut nam gën a rafete seytaane ci lay liggéey seytaane dana gis dëgg goo wax waaye waxin wa rek ca lay jaar kii ni nga ko wax xam nga ne dalaa bañ kii day dingat kii nangam ba yooya nag muy suyee da koy gañee ba indi ak nooneel fekk ci sa waxin wi la kon gis nga layyinan hasanan husnan waaye ahsan kon waxin bi ñor na ko waxin bi ñor nag ñetta ngoo nga xam ni af'aala tafdil moom la naan comparaison de supériorité pour ñi jàng bien ak très bien du benn bien mooy baax na très bien mooy gën a baax nag gën a baax yaa ngi dégg yàlla dafa waxoon xasan na ba jàng mu ne na ko weesu na dem ci ahsan gis nga layyinan husnan ahsan su mbaraan weesu leen ko dem leen ca fa qul lahum qawlan maysuura waxee leen ko waxin wu jàppadi ku ne mën ko jot ba tey mi ngi fi defal formation ki mu bëgg mu dax wax ginnaaw xam-xam bi de yow am nga xam-xam bi ba pare li ngay wax alxuraan sunna la mi ngi toll ci defal la deuxième formation mooy waxin wi mu ne quatrième bi mu ne faqul lahum qawlan maysura wax leen ko waxin mu jàppandi muy ñeent juróomeel mu ne bu leen ci yem de wa qulu lahum qawlan mahrufa wax leen ko waxin wu jekk te jaadu waqul na qawlan mahrufa wala yaqulu qawlan mahrufa ni ngeen ko waxee waxin wu jekk
ay waaye waxee leen ko waxin wu jaadu yi dégg muy juróom ndax dafa wax layin xasan ahsan maysuur ak mahrufa daane mahrufa muy juróom benn muy juróom mu daal di dem nag ci juróom benneel bi daane waxee leen ko waxin wu jub ay waaye waxin wi bu mu dëng yaa ayyuhal lazina aamanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida na am cohérence na jub surriyatan dihaafan xaafu alayhim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida bu ngeen ragalee yàlla da ngeen koy waxee waxin wu jub naka ci màndargam ragal yàlla la bokk juróom benn meloo ngi noonu yoo xam ne joxagul na ko ci waxin rek lay jàngale juróom benn waaye taxagul mu bàyyi waxin am na solo de waxin ñu bëree bëri la ñuy wax dëgg la waxin waa ko yàq ndax it moom la gars yi naan quand parler comment parler et où parler loolu dong la nag su mu ñëw ci juróom ñaareel bi ci wàllu melal wax ne ay waay fa qul lahuma xawlan karima wax leen ko waxin wu tedd na ne teraanga ci na wax ji doon teraanga waaye bu mu doon aw ŋàññin waaye xoolal sama borom juróom-ñetteel bi mu ne waxul fii anfusihim xawlan baliqa wax leen ko waxin wu jot nekk da wax dana rafle wax na sol mbubb ak tubéy na jot bu mu cëkk na leer na jot loolu lépp mi ngi jàngalee waxin xoolal dem na sax ba jox na ci exemple yaa ayyuhal lazina aamanu te li julli ñi lay waxal ñi war a dem defi daxwa lay defal formation ci biir école bi laa taqulu raahina wa qulu unsurna wasma'u walil kaafiriina azaabun aliim bu leen waxati gaa yi mukk xulli leen nu waaye wax leen ni xool leen nu moo ne ñaari baat yi benn la raahina ak unsurna benn jëf ji la waaye waxin yooyu ko yàq raahina dadul waxin bu baax xullil ak xoolal su réewul waaye xullil daa rafetul xoolal da ko gën a rafet suñu borom ne baleen fi raahina tey wax unsurna kon nit mënoo koy woo ci njëkk di ko saaga riigul fii ak toogal fii ñooyam dëgg la waaye riigul fii sa doom bi bopp nga xaw ak koy yar waaye am sa gannaaw gon riigul fii ñàkk man nga ne fi la tàmbalee gis nga waxin kon gis nga juróom-ñetti meloo ngi noonu yoo xam ne yàlla jaar na ci dina jàngal aw waxin mooy kon bi nga xamee te loolu mooy ki war a wax ginnaaw xam-xam moo tax ñu bari dañoo defee ne boo jàngee say aay ak say addis rek war ngaa mën a daxwa ndax li ngay wax alxuraan la sunna la déedéet waroo daxwa formation la boo xam ne yàlla koy def te si xam nga dama ci déggee mooy ñi ngay daxwa ñi ngay woo yi dafa góo leen déedéet loolooy problème bi kon wax ji ñi nga yilif sax am na noo war a wax ak ñoom sàkkatuma ñi nga yilifagul loolu lépp day leer ci biir wax ji kon andi na ponk bu njëkk bi mooy faaw nga xam li ngay wax muy xam-xam bi deuxièmement mun la boo ko xamee doyut faaw nga xam waxin wi mooy waxin lu rafet su mboro neen ñaar yi bu dajee ci yow taxagul nga war a daxwa de dese nga troisième point ñu ne ko ba ban la mu ne xam ñi ngay waxal xanaa xamoo ñi ngay defal daxwa dangaa war a xam ñan lañ xam seen culture xam seen tolluwaay a ngi dégg xam fan lan taxaw xam ci lu ne ndax bu fekkee ni yaa ngi ñoom da ngeen a sutante ci wàllu fréquence rek mënu leen a jariñ déedéet xanaa xamoo ne boo bëggee diglu boo bëggee seetaan loo xam ne mi ngi ci Talibe TV da ngay dem ci seenu Talibe TV dëgg la moo tax nga gis ko dëgg la waaye boo fa rombee seen da ngay jàlle faneen dëgg la de ab rajo moom boo ko bëggee jàppal fréquence ba nett lu ko may day suus te luy suus kenn du dégg la neex yaa ngi dégg moo tax suñu borom nee na faaw da ngay xam ñi ngay waxal seen fréquence day tolloo bu la sa fekkee sa fréquence da leen raw mënutoo wax ak ñoom su fekkee dañ laa raw mënutoo wax ak ñoom kon faaw da nga leen di xam doo ko tolloog ñoom doo ko mën a wax ak ñoom loolu sart la ci moo tax nga dégg alxuraan yi wa maa arsalna min rasulin illa bi lisaani xawmihi li yubayyina lahum fa yudillu llahu man yasha wa yahdi man yasha wa huwa al-hakiimul hakiim musuma bi yónni ab yónent def ko hors-sujet déedéet loolu la yàlla wax làmmiñ ña ma ko yónni kese damaa fexe ba làmminam dëppoog ña ma ko yónni te lisaanu googu ba demee ci mu fassiroon yi sax wax na ne weesu na làmmin daa fexe ba culture am day dëppoog seen culture mu xam leen bokk ci seen biir loolu tax ngay dégg laqad jaakum rasuulun mu tekk min anfusikum ki ma yónni ci yéen la bokk waaw bu yónnee keneen ko xam ne bokkul ci noonu rek yëf yàqu moo tax ci damay yónni kenn ci yéen loolu xéewal la ci yéen isbahasa fiihim rasulan ma yónni ab yónnente bu bokk ci yéen sénégalais yi boo la yónnee seen waa bu yëf yi du baax du sotti yaa ngi dégg loolu nag suñu borom nee na kon da ngay xam ñi ngay waxal boo xamul ñi ngay waxal problème day am yaa ngi dégg ndax faaw kenn ku ci nekk nga wàcc ko wàcc waayam te pour nga wàcc nit wàcc waayam da ngay xam wàcc waayam yonent bi sallallahu alayhi wasallam andi na ci ay addis ci ñetteelu point boobu mooy xam ñi ngay waxal doo ko sa jadax wa addis bi sayyidatuna Aïsa moo ko nettali radiyallahu taala anha Abu Daawuda andi na ko fii sunanihi radiyallahu taala anhu
imaamul Bashari andi na ko ci masnadam bi waaye imaamul Nawawi wéral na ko ci muxaddamaam bi hadis bu gàtt la yonent bi dañuy anzilu naasa manasilahum dee leen wàcc nit ñi yéen daxwakat yi seeni wàcc waay pour nga wàcc nit ñi seeni wàcc waaye day fekk nga xam nit ña waaye aw nit boo xamul ñooy ñan mënoo leen a daxwa dëgg la faaw da nga leen di xam daxwa ci ay yéefar daxwa ci biir ay jullit rawatina ci biir jullit ñoo xam ni dañoo dem ba fas yéene dund maqaamam ihsaan muy tasawuf yooyu yëpp xam leen dafa baax léegi dégg ndax bu xam nga amul rek mën nga leen adressé lees leen wërta adressé baa nga tudd leen baat yoo xam ni baat yooyee waruñu ko woon a tudd ñoom waa ngi dégg yooyu yëpp daal di yàq daxwa ba kon da ngay xam nit ña yonent bi sallallahu alayhi wasallam dool na ci hadith boo xam ne Abdullahi ibnu Sahid moo ko nettali radiyallahu ta'ala anhu ad-Darimi andi na ko fi sunani mu wax ni aafatul hilmi an-nisyaanu wa idaaxatu an tuhaddisa bihi xayra ahlihi yonent bi nee na xam-xam bu doon am gàkk-gàkk lay gàkk-gàkku xam-xam mooy fàtte ndax ku fàtte mënatoo indi dara waaye nee na sànq xam-xam mooy neenal ko perte ko mooy lan mooy ngay waxtaan ak aw nit lu ñu yelloowut waaw loolu na ñàkk xam ñi ngay waxal ko yëndi wax nga dëgg Serigne léeg-léeg nga jël ab misaal di ko wax ñoo xam ne moomuñu ko wallaahi wax nga dëgg ngay wax ak ñoom loo xam ne warul leen ko woon a wax ndax ñoom ñooñu ñeneen lañ ci waroon a woowaay du ñoom loola nag yaa ngay sànq xam-xam xam nga loola koy teg ñàkk xam ñi ngay waxal moo tax boo xamul ñi ngay daxwa muragoo daxwa ndax bu boobaa da ngay dugg ci addis bii mooy sànq xam-xam te mooy wax ak aw nit xam-xam bu nu yàllawut waxoon naa la ñu la ab liir mënta lekk xóoñ déedéet waaye ne woon naa la taxul xóoñ araam de nañu sant mbay ñoom ñu ngi koy lekk dëgg la liir a ci tollagul kon gis nga ki ngay waxal saa yoo koy wax loo xam ne weesu na ko moomatu ko soo koy wax loo xam ne àggagu ca moomatu ko soo koy waxee nu mu ko mënta xamee dootu ko dégg moomatu ko xanaa kon moo tax boo waxtaan ak sa doom naan ko yée voilà doo fi ne di indi ay match ak ay nangam waaye xam nga yée jooju lu tax nga koy wax da ngaa xam sa doom da ngaa xam ni xamagul baat yi ngay wax ak kii dul sa doom ki doon mag léegi xam gi nga xam ne nag kon sa doom mi fii la toll looloo tax yée ak yooyu ngay wax xam gi nga xam saw fas moo tax nga naan ko ali ak kor ndax xam nga ne boo fa nekkoon naan ko ñëwal ak toogal du la faale wallaay dëgg la waaw boo xamutoon fas xam culture fas ndax ali ak kor kon da nga xam ne moo fa jaar déedéet kon gis nga faaw nga xam ñi ngay waxal ñooy ñan gis nga sax am na hadith boo xam ni ci riwaaya yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ni nahnu ma'ashiral anbiyaa yi amarana bi an nunazzila an-naasa manaasilahum wa nukallimuhum ala qadri huquqihim si naa lii firi na ko ne xaatiboo naata ala qadri huquqihim yonent bi dana ñun yonente yëpp tax nee naa mission daxwa yonente yee ko moom yàlla moo nu digal nuy wàcc nit ñi ci seeni wàcc waaye tey wax ak ñoom kem dege rek seeni tolluwaay kon loolu lu tax ñu man ko ñoom mooy yàlla du dul yónni ab yonente lu dul ne xam loo na ko ñam ko yónni day tolloo ak ñoom fréquence moo tax daa bokk ci sart ki war a daxwa mu xam ñi muy waxal si sa nag danañ wàcc tuuti xanaa kon moo tax Sëñ Tuubaa ñenn ñi mu leen doon tombal ñii mu waxtaanee ak ñoom ci alxuraan kookoo xam yëf ci hadis ñii muy tomb kookoo xam yëf ya Sëñ Tuubaa moom mooy ki nga xam ne moom moo xam lépp moom daa umpaliwut kooku daa def sax orcisé tuuti foofu kooku yonent yàlla Muhammad moom mission bi nga xam ne yàlla jëm boppam moo xamal yonent bi tolluwaayu ñëpp ku ci nekk mu ne ko fii la toll nii la toll xolam fii la toll nii la toll yaay médecin bi kii lii ko dal demal faj kon kooku yàllaa ko informé yëf yi te yàllaa sàkk ñëpp Sëñ Tuubaa nag nee na bi ma doon noo yonent bi ci maqaam moom yonent bi moo ñëw ni ma xam-xam boobu ma yàlla joxoon doon loo na la ko bis ni tey ba mbooleem mbindeef ku ci nekk xolam ak tolluwaayam xamal na la ko moo tax mu ne ko wa anzil kulla waahidin minhum mansilahum lu tax waqad allamaka llaahu biya bi ma fi qulubil alamin wàcceel kenn ku ne wàcc waayam kulla waahidin minhum bi ma yaliqu bi ndax yàlla xamal na la xolum mbindeef yépp ci man ki mën a wàcce ku ne wàcc waayam daa xam ku ne fam toll ak ku ne fam jëm dëgg la mu ne ko loolu nag yàllaa la ko xamal ni ma ko xamale woon na yaa ma ci doon noonu loolu orcisé la li tax Sëñ Tuubaa man kii mu xam ne tomb la jaadu ci moom kii alluwaa jaadu ci moom kii daara jaadu ci moom kii tërbiyaa jaari ci moom kii na des ci kër gi kii na dem ci maam Cerno kii nangam mooy waqad allamaka llaahu bi dem leen ci Cheikh Rafal dem nañ ci Cheikh Rafal bal murid dina loolu ne ma xam na koy réglé loolu ko indi loolu orcisé la sax ndax Sëñ Tuubaa beneen affaire la moom léegi dégg est-ce que kon du ma wàccaat ba léegi Serigne Saliou mi nga xam ne mooy Sëñ Tuubaa ñëw ni sëñ Béthio élèves yee ngi noonu intellectuel yi déggoo sax bi muy woote yeesal gi dégg nga mu daal di wax ba ni xafistuma si na xam ne defaatiri fala takkoon xam xidma di faatiri maa ngi woote loolu ci sama daara yi kookoy Serigne Touba loolu kon da cee duggoon mooy kon entre parenthèses la woon waaw góori waay sin cuur léegi kon ki war a daxwa war naa xam li muy woote benn première sart xam ni mu koy waxee xam ñi muy waxal waaye taxagul mu mën a wax quatrième bi mooy xam fi muy waxee
xanaa xam ne ku xamul contexte war a goo daxwa ndax aaya bu ne daa am contexte boo ko war a wax addis bu ne daa am contexte boo ko war a wax xeetu daxwa wu ne daa am contexte buñ ko war a wax ñàkk xam contexte mooy dal nit ba mu dem ci kéet ñu jox ko fa kàddu muy wax waxi dëj xam nga koo xamul contexte wallaahi dëgg la wala dem ca dëj bi dafa waxi ciit wallaahi dëgg la ñàkk xam contexte wallaahi dëgg la wallaahi dëgg moo tax daxwakat bi daa war a xam contexte moo tax tubaab naan un mot a un sens que dans son contexte ok ba ci aaya alxuraan yi ak addis yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo ko dee firi te xàmmee woo contexte yi ko andi woon li ko taxoon a jóg chaque jour ci heure ngay dëkk léeg-léeg nga gis koo xam ne aaya boo xam ne ak kéefër a taxoon mu wàcc mu xaañ ko jullit ay waay du jeex wallaahi dëgg la ak yeneen ak yeneen dëgg la wallaahi léeg-léeg sax yoo xam ne jullit da koy xaañ boppam te du xam yooyu mooy contexte nag kon xam contexte ndax li kulli maqaamin maqaal barab bu ne ak leen fa war a wax gisoo yàlla ñooñu ma doon def loo daxawoo mu yónentam yi amul benn yónente bu mu mës a yónni lu dul ne xool na contexte jamono ja mu dëppale ko yónente ga de wér na yonent yàlla Moussa bi ko yàlla yónnee njabar a xew ca jamono ja wallaahi dëgg la ñëpp yi njabar ko dàq njabar yoo leen gëm moo tax yàlla ak yónnentam mu gisaat yi da ko dëppalee contexte bi mooy da koo jox lu mel ni njabar te man njabar mooy yadwa fa alqaa asaahu fa isaa hiya suhbaanun mubiin bu ko sànnee mu doonub jaan lu ñu defaroon mu lekk ko waaye loxom ba wana sax yaddahu fa isaa hiya baydaa'u linnaasiriin ñu bari dana yonent yàlla Moussa nit ku ñuul la woon bu dugalee loxom bi ci poqutaanam bu ko génnee mu weex xam nga yooyu daa xaw a niroog njabar ya te moo ne xar baax la ne lu tax contexte am njabar ci lañ ko yónnee moo tax sax bi mu tàmbalee def yooyu dañ ko tudde njabarkat wa fi Moussa isa arsalnaahu ila fir'awna bi sultaanin mubiin fa tawallee bi ruknihi wa qaala saahirun aw majnuun loolu lañ ko waxee yaa ngi dégg yonent yàlla Isa jamono médecine la ñëw booba ku ñi dàq faj la ñuy gëm defe ni ñooy yàlla dëppale yonent gi ak contexte bi mooy jox ko lu mel ni médecine taraw ko ku feebar bu la laalee nga wér ku gumba bu la laalee nga xool mooy ko silmaxa bu la laalee nga jug isqaala yaa Iisaa ibna Maryama askur nihmati alayka wa ala walidatika is ayyadtuka bi ruuhil qudusi tukallimu nnaasa fil mahdi wa kahlan wa is allamtuka alkitaba wal hikmata wat tawrata wal injil wa is taxluqu min at-tiini ka hay'ati tayri bi ismi fa tanfuxu fiha fa takunu taa'iran bi ismi wa tubri'u lakmaha wal abrasa bi ismi wa is tuxrijul mawta bi ismi wa is kafaftu bani israila anka isjihtahum bil bayyinaat fa qaala allaziina kafaru minhum in haazaa illaa sihrun mubiin gis nga contexte bi la yàlla dëppale yonent yàlla Muhammad alayhi salaam bi mu dikk payam moo xew ñëpp di wax ci payam nangam ku gën a éloquent ñu gëm la yàlla jox ko alquran mu jommal ñëpp qul la in ijtamahatil insu wal jinnu ala an yaatu bi misli haazal qur'aani laa ya'tuuna bi mislihi walaw kaana ba'duhu li ba'din zahiira nit ak jinne la wax bu dajaloo woon bëgg indi lu mel ni alquran duñ ko man wallaahi benn araf mu nit ki indi fa in lam yastajiibu lakum fa'lamu annamaa unzila bi ilmillah ginnaaw bi mu ne am yaqulu naftaraahu qul fa'tuu bi 10 suwarin mislihi muftariyaat wad'uu man istata'tum min duunillahi in kuntum saadiqiin kon gis nga kon da ngay xam contexte kon gis nga lii tax nit war a daxawa 4 points yi dafa concerné jëmmi daahiya bi mooy daa war a xam li muy wax xam gu wér doyut mu xam ni mu koy waxe doyut mu xam ñi muy waxal doyut mu xam fi muy waxe kon 4 points yooyu daa concerné jëmmi ji war a woote bu ca manqué nag kun war a daxawa la waaye wërta daxawa ñeent yooyu kon moo concerné waa ji léegi nag ñu jëm nag kon ci ñetti points yi des ñetti points yi des nag ñaar yi dafa concerné jëmmi daxawa bi li muy woote waaw woote bi muy woote daa am ñaari conditions yoo xam yaa ko war a remplir ci woote bi première bi mooy li ngay woote alxuraan nee na doon loo gëm waaw maam li ngay woo nit ñi njëkk leen koo gëm amul signalé gauche jàdd droite déedéet loolu lañ ciy wax na wér ci yow li nga bëgg nu nekk ci na nga ci ne ndax loolu sart la ci nga doog a sañ a daxwa alxuraan a wax wa man ahsanu xawlan mimman daxaa ilallaahi wa amila saalihan wa qaala innanii minal muslimiin laa ilaaha illallaah ki gën a rafeti wax ci ñuy woote jëme ci yàlla ñu ne ko kokkan la mu ne mooy kii jëf-jëf ju baax tey wax ni lii ma leen di woo ci laa ne innanii minal muslimiin kenn laa ci li ma leen di woo li ma leen di wax ñu gëm ko moom laa gëm li ma leen di wax ñu dund ko moom laay dund te na wér yaa ngi dégg ndax dafa bokk ci atteb bayaan li ñu tuddee kasib mooy wax lu du dëgg xam nga wax lu du dëgg nit ñi boo ko doon firi nii mooy koo xam ne li mu wax amut waaye ba atteb bayaan nit dana wax lu am ba noppi te wax lu du dëgg mooy li mu wax gëmu ko ñu ne mooy li nga wax gëmu ko li nga wax doon te dëgg la soo ko gëmu dañ lay jàppee ku wax lu du dëgg mooy ku kasib loolu alxuraan wax na ko
isaa jaaka al munafiqun qaalu nashhadu innaka la rasulullah wallaahu yaxlamu innaka la rasuluhu waaye wallaahu yashhadu innal munafiqina la kaasibun gis nga de gaa yi bu ñëwee dañ naan la yow ko yonent bi yàlla nga ñu ngi lay seereel ni yonent bi yàlla nga wax nañ dëgg yonent bi yàlla la yàlla ne ko moo ne man seereel naa ne sama yonent ga waaye maa ngi lay seereel ni waxun dëgg la kaasibun foofu la waa bayaan ne lu tax waxun dëgg mais li ñuy wax kàllaama gi dëgg la waaye dañ koo gëmut ñàkk gën ko ñàkk gëm nekkate loolu aw fen la ma tuub ci baat bi moo tax mu naan yaa ayyuhal lazina aamanu lima taquluuna maa la taf'aluun kabura maqtan indallaahi an taqulu maa la taf'aluun mooy yéen ñi gëm yàlla lu tax ngeen di wax lu dëpp wut ak li ngeen di def daane wayafal ngeen loolu wax lu ngeen di def de waaye ak rëy fi man yàlla kabura maqtan rëy ñëpp nee na ñëppite gu rëy la gu mag indallaahi fii fi man yàlla an taqulu maa la taf'aluun kuy wax lu mu gëmul rek mooy kuy wax lu mu du def kon daa bokk ci sart daxwa bi li ngay wootee nga jëkk ci mooy nga gëm ko nekk ci mooy benn sartam ñaareel sartam moom daxwa bi mooy nee na li ngay woote bu ci am intérêt waaw bu daray intérêt tax nga di ko woote bul am intérêt benn intérêt ci ñi ngay woo ak dégg bu ci benn intérêt lal na yàlla kase tax te sag pay bu ko yaakaar ci ku dul yàlla saa yoo xamee ne beneen intérêt juddoo na ca bu dul yàlla rek su borom ne waragoo daxwa yow te alxuraan la de ñu def la woon daxwa yëpp dañ leen wax leen benn aay bi ñoo ko bokk wa ma asalukum alayhi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin amul dara lu leen di laaj ci ak payoor amul benn intérêt bu ñuy xaar ci yéen in ajriya nun sunu payoor sunu intérêt bi ñu yaakaar ci daxwa bi illa ala rabbil alamin yàlla dong ko yar wallaahi dëgg la ba ci yonent bi nga xam ne moom daxwa bi su mbara dana ko xul déclareel ni maa asalukum alayhi min ajrin wa ma ana min al mutakallifin in huwa illa zikrun lil alamin wala taxlamunna naba'ahu ba'da hiin moo teg surtout Zaad wala surtout Daawuda léegi dégg waxal ni laajuma leen benn pay soxluma ci yéen benn intérêt xaaruma ci yéen benn intérêt li may wax tooguma ci intérêt di ko wax xaaruma ci intérêt newul ci ginnaaw dëgg la yàlla rek a tax ma di ko def te payoor ga ci yàlla dong laa ko yaakaar ñaari conditions yooyu neen na nga ko remplir de xanaa moo taxoon yonent bi Ousmane nekk milliardaire yonent bi nekk ki gën a ñàkk ci màkk ndóol këram du taal ci taw Ousmane yor na voilà loolu ko indi loolu moo ko indi yaa ngi dégg moo tax bi nga remplir ñaar yooyu da ngay remplir la ñeent yi da ngay ñëwaat ci ñaar yi yaa ngi dégg bi nga remplir xam li ngay wax xam ni nga koy waxee te sa intérêt bañ ca ne waaw kay léegi nag ñaar yi mooy da ngay gëm li ngay wax te sa intérêt bañ cee ne léegi mu des benn bi bi dox seen diggante mooy bi dox seen diggante nag yaa ngi ñi ngay woo nee na boobu mooy nga yaatal sab dënn ndax boo yaatalu sab dënn li mu lay bëgg a wax ne di sotti tolérance ndax neen li tax tolérance war a am ñi ngay dex wa ñépp na nga xam ne ñetti xaaj lan te nee na ñaar ñi jëru sonn mënoo fexe ban gëm la te bu sa dënn yaatuwul ci xuloog ñoom ngay mujj dëkk waaye dootoo ne ci daxwa daggasan waaw boo déggee su borom naan rabbi israh li sadri wa yassir li amri daxwakat la koy ñaan loo waxal yàlla ubbil sama dënn te jàppandal samay mbir ngir boo ubbiwul sama dënn mission bi daxwa bi du sutti wallaahi dëgg yéen mu ne ko duma xaar nga naan rabbi israh li sadri yow alam nasrah laka sadrak oo dax naa xan koy sarak ubbil naa la sab dënn ndax daxwa bi damaa bëgg mu jàll ndax yow waddaax ngeen ilallaay biis nii kon ubbil naa la sab dënn ndax bu dënn bi ubbi kuut lii ci bëgg a ñëw doo ko supporté wallaahi dëgg la afa man saraxallaahu sadrahu lil islaami fa huwa ala nuurin min rabbi fa man yuridillaahu ay yahdiyahu yasrax sadrahu lil islaami yaa ngi dégg moo tax ma ne ko da ngay ubbi sab dënn ngi lu tax mooy ñi ngay bëgg a waxal nee na ñetti xaaj rekk la moo tax ba gisee alxuraan di wax naan ku ñibbiseegul mënoo wax a gaañe falawlaa nafara min kulli firqatin minhum taifa li yatafaqahu fi diini wala yunziru qawmahum izaa raja'uu ilayhim bala ngaa mën a daxwa da nga ñibbisi xam nga loolu waxin woo xam ni wees war a dégg la xa ngi dégg bari na ko jàngi woon ñëw na waaye ñibbisiwut dëgg la waaw xanaa xam nga bari na ko xam ne arab gam jàngee arab yi seen dañ mbiram ba ab arabisan la bu ñëw Sénégal mën a gut a wax ak sénégalais yi
ndax arab la yor arab la nangam moo tax mënut a jàllale message day dal sax wax katu arab yi da nga gis ko xam dana wax ba nag fukki baat ak ñaar yoo xam ne dana ko ci dugal ci baati arab yoo xam ne ñi jàng arab rek firi ko dina jafe dëgg yàlla tey wax ak nit dëgg yàlla boobu baat yooyu day cëkk ci message bi wallaay dëgg la wallaay dëgg yaa ngi dégg dana dal jàngkatu tubaab bi itam boo fekkee da ngaa tubaab bi si say mbir yooyu lay jur c'est que c'est-à-dire xaw ma sax nuñ ko waxee ci wolof baat yi nga wax te firi woo ko ak yi nga mënta wax ci wolof yooyu moo manqué ci message bi dëgg la moo tax du jàll yaa ngi dégg suñu borom ne ñett lay diglu nee na ñaar ñu njëkk ñi boo yaatuwu dënn da ngay mujj daxoo bi dàgg sant lay doon ñu ko la tax mu ne ñaari ñii moom xalaa kulli xaalin seen sa message wërsëgu diglu lañ ci am waaye duñ ko jàpp ndax ñoom ñaar dañoo tawat waaye bokkuñu tawat nag ku njëkk ki daa tawat lool ku njëkk ki tawat rek tawat lool a gën a jafe tawat rek ki tawat lool yàlla ni yonent bi mooy ki nga xam ne li ngay wax noo ko mën a argumenté lu mu jub lu mu tegu ci yoon nee na mënoo fexe ba convaincre ko moom bañ na du ci jël dara nee na convaincre ko ak ñàkk ko convaincre ñoo yam ndax mënoo fexe ban gëm ndax man yàlla miy dogal maa kaske xolam ba nga dégg ba du jot message kaske ak déggam ba looy wax da koy diglu waaye du ko dégg dégg du benn déedéet moo tax mu ne ko innaa jaxal naa fii axnaaqihim aqlaalan fa hiya ilal asqaani fa hum muqmahuun wa jaxalnaa min bayni aydihim suddan wa min xalfihim suddan fa axshaynahum fa hum laa yubsiruun moo tax wa sawaa'un alayhim anzartahum am lam tunzirhum laa yu'minuun waaw ñoom daal convaincre leen ñàkk leen convaincre ñoo yam duñ gëm na nga xam ne nag yow mi def taxawa dana am ñu la dal ci ñi ngay waxal ñoo xam ne noo ko mën a waxee duñ ko gëm ay ñu mu tuddati lañ cee teg ak saaga ak nangam nee na nag yaatul dënn nangul critique boobu yanu ko léegi dégg ba mu la tey wax te boo yaatuwu dënn da ngay mujj nag xulóog ñooña rek nga fi nekk ak lu mu gën a ñaayee nga leen koy wax ba boobu muy tuur sax leen lay wax da nga koy delloo seen kilifa te fekk ñoo la ko wax dégg naa problème ba ñëw dégg deuxième bi mu ne ko ñeneen ñi ki def moom feebar nañ ndax loolu wax nag ko lu bari deuxième bi ma la njëkk a wax moom la waxal wa minhum man yastami'u ilayka wa jaxalnaa ala qulubihim akinnatan ay yafqahuuhu wa fi wara akinnatan ay yafqahuuhu wa fi aasaanihim waqra wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha hatta isa jaa'uka yujaadilunaka yaqulu allaziina kafaru in haazaa illa asaatirul awwaliin nee na ko sax loolu leen dal ñoom nga xam ne moom convaincre leen ñàkk leen convaincre ñoom du la gëm léeg-léeg sax nee na dañuy bëgg wàll ko ñeneen mooy ñin jàpp ne sax dañ lay dégg dañuy dem ci ñoom ne waaye sa waaye waxu dara waaye nangam njabar day njabar nee na ko nag yooyu nag na nga ko attan yaatale sab dënn waaw noonu ñu lay jëbalisee noonu nee na yow yaa dugg ci dax wa boo yaatuwutub dënn mënoo encaisse yooyu mënoo dax wa moo tax mu ne yonent bi wa minhum man yastami'u ilayka hatta isaa xaraju min hindika qaalu lillazina utul hilma maa saa xaala anifan ulaa'ika allazina tabaha allahu ala qulubihim wattaba'u ahwaa'ahum ñooña sax buñ génnee ci yow nga discours ba noppi dañuy wax ko ñi nga xam ne utul hilma ñoom nangu nan maa saa xaala anifan waaye kii wax fi dara waaye mais kii nangam ci ngir lan li leen dal virus bi bëgg nañ mu dal ñooñu yàlla ne ko nag yooyu nag muñ ko ndax ulaa'ika allazina tabaha allahu ala qulubihim yàlla kas seen xol wattabahu ahwaahum seen bànneex rek la ñuy diglu kon groupe bu njëkk boobu boo yaatuwu dënn mënu leen encaisse deuxième groupe bi it il faut yaatu dënn ndax da nga leen encaisse moo tax daxawa bi faaw muñalante ak tolérance ku ko mënoo daxawa yaa ngi dégg da ngay mujj wax ju ñaaw rek ci ngay ne ak tontante ko mu ne ko ñeneen ñoom li leen dal mooy ñoom amuñu problème ku leen convaincre de boo leen convaincre ñu jël waaw dañoo mënta séparer aji wax ak li muy wax waaw ñoom au lieu que ñu diglu message kii wax la ñuy xool nee na ñoom feebar bi leen dal mooy ñoom personne bi la ñuy xool am na koo xam ne bu toogee dañ naan lu mu wax dëgg la ada ko xam ne moom bu toogee xanaa du diw waaye yow dimbali nu waay nangam mooy yow sa personne dañ dul jël yow li ngay woote bu doon dëgg sa kër am dépense waaw nangam nee na ko nag yooyu yow miy dax wa na nga ko mën a encaisser de ndax daa am ci nit ñi ñoo xam loolu seen tawat te yaa dugg ci dax wa nag ñooñu tamit da nga xam ne ci sa mbooloo lañ bokk te loolu alxuraan wax na ko yaa ngi de mënuñoo tàqale nee na ko ku ma mos a yabal muy daxaw rek loolu dal na ko am na fa mu wax ca suuratu Ibrahim ne xaalat rusuluhumoo afillahu shakkun fatiri samawati wal ard yadduhukum li yaxfira lakum min sunubikum wa yuaxirukum ila ajalin musamma xaalu in antumu illa basarun misluna turiduna an tasudduuna hamma kaana yaxbudu abauna faatuna bi sultaani mubin xaalat lahum rusuluhumoo innahum illa basarun mislukum walakin allaha yamunnu ala man yashaau min ibadihi wa ma kaana lana an naatiyakum bi sultaanin illa bi isnillah wa ala llahi falyatawakkalil muminun wa ma lana alla natawakkala ala waqad hadaynaa subulana wala nasbiranna ala ma aataytumuna wa ala llahi falyatawakkalil mutawakkiluun yàlla nee na yónente yow mos a yónni yëpp bu mos a ñëw andi message ci ay gaay
gaa yooyu am na ca ñooñ dañ naan leen waaye yéen nit dong ngeen ni noonu du yéen ñuy wax li ñu war a def ak dëgg la ñooña kon gisatul message bi nit ñi la ñuy gis fii nga juddoo suñu kanam waaw fii nga juddoo suñu kanam yow dimbali nu waaw maa antuma illa basarun misluna wa maa anta la rahmanu min shay'in in antuma illa taksibun nee na ko rek loolu moom anuunu li basarin mislina waxumuhuma lana habidun ñëpp a ko dégg fa kasabuhuma fa kaana mina muhlakin mooy ñi nga xam ne seen tawat mooy mënuñoo taqale aji wax ak li muy wax ñoom kii wax la ñuy xool te garantie boobu nag kenn da ko am muy koo xam ni lu mu wax dëgg la rasulullah sallallahu alayhi wa sallam Seydina Malik daan wax naan borom xabru bi fekk mi ngi wéeru ci rawdu bi ku dul moom loo wax dañuy xool ba xam dëpp nag alxuraan ak sunna su dëpp wut ak alxuraan ak sunna ñu delloo la ko xam ne say waxa ba mu des kii kon kii moom personne am lu mu wax wér na kon rasulullah rek la yàlla garantie noonu ndax wa maa yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuhaa entre parenthèse wala ku ko donnoo foofu ci saa yi rek baati ci maqaama moomu ndax am na ku koy doon ci maqaama moom wax ci làmmiñu yonent bi ñi xam tasawuf xam na ni wàllu yu dina waxee ci làmmiñu yonent bi fekk ci maqaama yonent bi la toog ndax nag am na ko wax ni yaqi xilaam yal xattaa wa sax waa baaxin kafaan yal xiddaa wala wali wax na wali xaari ixlaasan bihi xat mahaa sax wi koo xam ne moom neen du juum du jamut ndax loolu nag maqaamam yonent bi waaye da caa toog loolu la neen la orsiise yaa ngi dégg waaye kooku rek am garantie boobu ku dul kooku nag say wax ak wax ji des koy tàqale daa am ñoo xam nag amuñu capacité tàqale aji wax ak wax am na koo xam ne moom ku mën a wax li ngay wax bu doonee njëriñ ak koo mën a doon mën naa jëriñoo njëriñ li te doo ko ci déranger ndax kooku wér na moo tax am na koo xam ne nag mënul loolu ak xanaa kii du Saliou ay nanga moom problème bi mooy problème kii wax la am kooku problème kii wax la am kii wax moom lu ma la wax gëmu ko ndax ki koy wax a tax léegi moom problème bi moom day fàtte ni moom moo am problème waaye kii wax lay jox problème bi fàtte ni moom moo am problème moom sax moo yor problème bi léegi nag yow mi wax na boo yëgut ni kooku daa tawat da nga fay nekk di xuloo ko malade ba mu yàq sa daxawa moo tax yàlla di formation la def daxawa alquran ak sunna da cee def formation lii ma leex lépp alquran ak sunna la formation ki war a def daxawa li yombul de moo tax daxawa yombul li yombul nag ba mu demee loo xam ne wër ta bari ba mu baree rek nga war a xam ne coow li wallaay dëgg la wallaay dëgg la groupe boo dem fekk fa waa daxawa ñu tudde seen bopp tur tey daxawa yaa ngi dégg ku ne lu takfir la ku ne lu nangam la ku ne lu nangam wallaay dëgg la ku ne ñu wutal la sa turu bopp ahlu biddaa ak ahlu nangam ak nangam sirk nangam lu ne fekk ñoom ñooñee dañoo war a toll ci formation ku toll ci ñu war laa jàngal rek soo duggee ci njàngale lu ne mën na ci ajuddoo yooyu rek mooy problème yaa ngi dégg kon gis nga kon boobu mooy ñaareel bi mu ne ko nag kon ñett ñi ngay waxal kon ñaar ñaa ngi ñaar ñi moom duñ jël message kon kenn ki rek nga soxla mooy ki nga xam ne am na tawféexi moom jéggi na kiy wax yaa ngi dégg la muy wax lay xool su tegoo ci alxuraan tegu ci sunna ci argument yu leer mu jël ko jariñoo nee na ko nag kooku boo ci amoon kenn rek na la jaral daxawa sa jiir dund moom la alxuraan ne fa bassir xibaadil lazina yastamihuuna alxawla waxul xaa'ila de fa yatabbihuuna ahsanahu ulaika lazina hadallaahu wa ulaika humu ulul albaabi dëggalal ma sama jaam ña nga xam ni suñu déggee wax waxul buñ déggee aji wax dañ fi bàyyi aji wax la ñu déggee dañuy xool la ca gën a rafet mooy dañ mën a jariñoo te topp ko ñoom seen yoon nekkul ci ka ko wax ndax li mu wax daal njëriñ lañu jël ñooña nag yàllaa leen gindil boppam kon gis nga ni loolu rek da yàllaa koy orienté nit yàllaa leen gindil boppam moo leen def ñuy waram xel ya kon danoo dese ngi dégg kon ñoom problème la ñu am yàlla taggaan na leen ca suuratu nuur bi mu koy tëj ne innama kaana xawlal muminin gis nga xawla waxul xaa'ila wax ji lay wax innama kaana xawlal muminin isaaduhu ilallahi wa rasulihi li yaxkuma baynahum ay yaqulu samihna wa ata'na wa ulaika humul muflihun wa man yutihi llah wa rasulahu wa yaxsha llah wa yattaqihi fa ulaika humul faisun gaa ñi nga xam ne ku leen woo ci yoonu yàlla teg ko fu wér dañaa la dégg na nu topp nanu ñooñu dong la tax di daxwa ñii nag ci biir daxwa bi la ñuy ne di sànni xeer di coow di jëbalise di nangam attan ko nag attan ko kat sa bu yaatu dund amul du mën a ne kon gis nga 7 points yii comme dajewut cee waroo daxwa yaa ngi dégg kon ma tënkaat ko jox la kàddu gi kon point bu njëkk ñeenti point yu njëkk yi daa concerné kiy wax yi bu ci banque wërta wax daa war a xam li muy wax xam gu wér xam ni mu koy waxee ñëw nañ ci xam ñi muy waxal xam fi muy waxee contexte ñeent yooyu mu boole ko ñett yii mooy jëmmi daxwa bi li muy woote premièrement mooy na ko gëm ne ci bu mu ko tirisee ñaareel bi mooy bu mu ci xaar intérêt bu mu ci toog ci intérêt na yàlla rek tax ñetteel bi nag mooy mu yëg ni ñi muy waxal ñetti groupe lañ ñaar ñi moom dañuy daal ci kawam ndax kii mënta jot message ndax xolam daa fat yaa ngi dégg
xel mi daa fat du jël misaal loolu ma jegeel la ko sax xam nga loolu aaya la boo xam ne sax yàlla ñam wax mën nga ne yéefar leen mais boo ko doon actualisé ndax doo jël aaya bu dóor ci yéefar doo ko ci julli ci waaye boo ko doon actualisé ñun dana nu dal yaa ngi dégg mooy da nga gis koo xam ne li nga koy wax boo gisee boo ko waxul sëñ bi comme ku mel nun ñun daal sëñ Tuubaa kon ko waxul digluwul la kii na boo waxul El Hadji Malick digluwul la comme li xew ci léeg-léeg sax nga dégg waa dafa ni la ñoom boo waxul seen sëriñ bi duñ la diglu léeg-léeg feebar bi da nga ko jiiñ sax nun fekk yow la xam nga li muy doone yow mooy su fekkoon ni ci alxuraan ak sunna dong ngay wax du ñu am problème ak tuddoo suñu waa ji kon du la gëm déedéet waaye dañuy gis ngay référence ngay jël référence effectivement ay tur yi ñeneen ku dul yàlla ak yonent bi maanaam ci misaal mën ngaa jël Ibnu Taymiya muy borom xam-xam bu mag bu ragal yàlla ci sama dafatu njort ndax man damay jëriñoo ay waxam léeg-léeg nga ni Ibnu Taymiya nee na léeg-léeg nga ni Ibnul Xayyim al-Jawziyya nga xam ne man damay jàng téeréem Madaariju Saalikiin dama ci tegtaloo lu bari te dama koy jàng da nga dégg kon lu tax ngay jël seeni wax mooy rafet nga njort ci ne ñoom lu nu wax dana dëppoo ak alxuraan ak sunna ndax duñu waxi seen bakkan kon da nga tegtaloo ay waxi gaay yaa ngi dégg léegi nag comme am na ñu la doy nga leen di tegtaloo te duñ gis nga ne Sëñ Tuubaa nee na waa gi day siisu duñ gis nga ne El Hadji Malick nee na kon yow dañ naan kon bañ ngee tudd dootul damaa bëgg yem ci alxuraan ak sunna yaa ngi dégg ndax am nga borom xam-xam yoo tudd kon am na lu ca ne yooyu jur yi xew nag moo tax problème yi fa mu dëngee nañ ko fay jubbantee bu fa jubbante amul rek jafe-jafe am léegi nag ku mel noonu nag day fatt xolam ci yow fatt gisam ci yow loo wax du rek mënoo ko fenk yaa ngi dégg léegi nag am na leneen loo cay doole ci sa jëmmi bopp nag day dugg ci deuxième feebar bi moom mooy yow loo mën a wax comme yaa koy wax rek du ko jël kon moom du ko mën comme yaa koy wax rek du ko jël yooyu nag te mën na ko bañ ci yow nanga ko ci keneen waaw fekk yooyee it léeg-léeg mu juddoo ci yow ci yow defin baa waxin baa nangam noo xam ne dana jur sax yow nangam yooyu yëpp nag lu ñu war a kii dafa war a koy xam kon xamal li ngay wax xam ni nga koy waxee xam ñi ngay waxal xam fi ngay waxee waaye li ngay wax na nga ko gëm te ne ci bu ci am intérêt waaye ñi ngay waxal itam na la ci lenn rek ñor mooy ñi nga xam ne benn baat dong mën nañ ko ci jël jariñoo ko ñeneen ñi ki des ñëpp lu ñëwati ci sa ginnaaw encaissé ko te xam ni yàlla la dugal ci terrain boo xam ne loola faaw mu lay daal kon wax juruhum xajjaran jamila jun bëgg baam la macha allah Serigne Saliou Samb la yaakaar naa ñun ñëpp déggandoo nañu waxtaan wii nga xam ni xëy na ci xam-xam macha allah la tegu ak ci bu fekkee alxuraan ak sunna léegi loo wax ñu ne alxuraan ak sunna waaye wax gi moom ñëpp dëppoo nañ ni ci alxuraan ak sunna la tegu léegi Serigne Saliou fi nii duggaat mooy problème bi nga xam ne nag ñun la engagé ñun réewum Sénégal ndax it gis nañ réew mi séddaloo ñaari xaaj wala ñett waaye lu ci li gën a li gën a bari mooy du benn xaaj ndax am na ñu tuddee ñun nit ñooy ahlu sunna am na ñun nit ñooy ahlu bidaa léegi problème bi mooy ahlu tasawuf lan nga xam ni tasawuf dafa ñëw ci alxuraan ba tax waa ñi tuddee seen bopp ahlu sunna jàpp ni ñun ci ahlu bidaa lan bokk ndax ñun ñi tasawuf lan ne ndax it yaakaar naa Serigne Saliou Samb mi may waxal ci ahlu tasawuf la bokk ndax nekk murit nekk cantaakoon kon ci ahlu tasawuf la bokk léegi lan mooy problème bi ba tax ñun mun doola ahlu tasawuf la alxuraan indiwul wala problème bi mooy li ma la waxoon fi problème bi juddoo moo ca màññaxaan nga ndax deuxième point boobu ma la waxoon ne boo xamee la nga wax xam ni nga koy waxee lu bare bare loolu ko yàq gis nga alxuraan mosoo cee jàng yaayu li si ne kafaroo yaayu li si ne amunoo rek ngay jàng laa takkoonoo kër li si ne kafaroo sax benn yoon la ci ñëw ayyuhal kaafiruun benn yoon laa ko jàng yaa ngi dégg xam nga lu tax am na moo yoo xam ne du ko tudde kenn ndax daa xam waxin ndeysaan yaa ngi dégg ndax xam ni ngay waxee dafa baax maanaam baatub sax ahlu bidaa la kenn dul tudde kenn yaa ngi dégg am mbooloo nga tudde ahlu bidaa wala ahlu shirk wala nangam baat boobu nga leen tuddee dana tax message ba leen joxate duñ ko jël yaa ngi dégg ndax ni ngi leen xasa woowee te ñëpp ay jullit lañu ñoo bokk teenee jullit ñi jëmmi tasawuf jëm boppam du loo xam ni dañ naan am na aw déggin ci lislaam déedéet daa bokk ci lislaam day lislaam tasawuf jëmmi tasawuf baat bi nag xam nga da nga dégg ñu ni ahlu tasawuf xam nga baat bi day mel ni déggoo ko woon ci alxuraan nga dégg ñu ni baatu tasawuf da nga gis ko xam ne gàtt xam-xamam dana tax mu ne kon loolu luñ créé la waaye amut de kooku dafa comprendre luñ jëmmal la ci aw tur waaye principe bi mësta dañ di fi ne xam nga nu mel mi ngi mel ne xam-xamu naxu grammaire ñëpp a d'accord ci tur wi te di ko jàng ba pour nga am jumtukaay mën a dax wa sax faa nga xam naxu muy grammaire baatum naxwu xam-xamu naxwu amul ci alxuraan dikkul
waaye jëmmi naxu mi ngi ci alxuraan ndax arab ndaka jekk lañ koy wax alxuraan quraan arabiyan la a ngi dégg mu nattoo ci naxu bu leer la ca nekk la ca war a doon faaxil doon na ko nasab la war a doon rafa la war a doon mafoon bii nasab na atte yëpp nga ca lone nekk place am kon jëmmi naxu bi kuy jàng alxuraan yaa ngi koy jàngale kuy jàng sunna yaa ngi koy jàngale ñu di ko tari di ko wax ñu daan lakk arab ci saxaaba ya ndaka jekk ñi nga waxaale naxu bi kon ndaka jekk principe boobu ñu ngi koy doxal forme baa nga fa kon dañ koo jëmmal ci jox ko tur ci nan ñu ko bëgg a jàng ëllëg ngir bañ a yàq yi fi ñu ne xam-xamu naxwu yaa ngi dégg kon baatum naxwu bi turwee yees ngir lan loo ku bëgg a jàngale faaw nga jox li ngay jàngale baat dëgg la ndax ku amul baat yoo jàng doo jàng kon yow mi dégg baatum naxwu ne ñoo ko sos waaye saxaaba yi xamuñu woon naxwu wax nga dëgg ndax ginnaaw saxaaba yi la naxwu sos xew yénte ba xamutoon naxwu waaye doon nañ dund naxwu doon nañ wax ci naxwu doon nañ bind ci naxwu di jëf ci naxwu kon tur wi leen jëmmal ngir lan man koo def ci ñin ko bëgg a def noonu nga koy jëlee ci xam-xamu loxa xam-xamu ëdëb nangam yaa ngi dégg ba ci xam-xamu tawhid aqida bii nuy wax imaan lañ daan wax imaanu billahi moom ci alxuraan waaye baaxul aqida doo ko ci fekk boo xam ne day wane luy jàngale pas-pas yaa ngi dégg waaye jëmmi li muy jàngale ak liñ ciy jàngale naka jekk biñ ci alxuraan sunna kon nañ ko jëmmal ci wutur ngir ñu mën a jàng yëfi nga mën a xam ne kat jamono ji maa ngi ci aqida maa ngi ci nahu maa ngi ci loxo maa ngi ci nangam tasawuf nag noonu la mel ndaka jekk yonent bi da koy dund saxaaba yi moom lañ doon dund salafu saalih moom lañ doon dund ba ki sunu mag ñi ba nun moom la ñuy dund tur wi lan yeesa lan di ci lu yees mooy tasawuf ña ca nekk ñu leen di wooyee ahlu tasawuf waaye tasawuf mooy ihsaan mooy maqamu ihsaan balaa man aslama wajhahu lillah wa huwa muhsin lépp lu ahlu tasawuf di def yàlla da koo digal ab jullit ngir mu def ko bu ko deful sax ak njullitam du wér ponki tasawuf yépp nag boo ko indi woon léeg-léeg nag ñoom dañuy jaawale tasawuf ak mayug yàlla te mayug yàlla yi nañ xam ne alxuraan ak sunna la wala yaxtas bi rahmatihi man yasa fu mu ne du ci alxuraan wa anal fadla bi yadillahi yu'ti man yasa du ci alxuraan yàlla maye lu ko neex di jagleel nit lu ko neex léeg-léeg nag nit yàlla maye ko lam ko may jagleel ko mu wax ko nga ne dëpp wut alxuraan ak sunna yooyu fu mu ne du ci alxuraan voilà yooyu nag nañ ko xam li ngi dégg bu ko defee sew yooyu moo ci nekk waaye tasawuf ci alxuraan la bokk ci sunna la bokk ci lislaam la bokk tur wi leen jëmmal comme ni ma la ko misaale ci yi ma la wax yooyu moo ci nekk moo tax imaamul Xasaali moo mën a jàngale ma dani dafa mel ni rek ki jàng xiif ba xam ko ak ki xiif di ko yëg du benn xam xiif ak yëg xiif du benn ki yëg xiif nag nee na mooy wuti lekk dëgg la waaye ki xam xiif rek du wuti lekk wallaay dëgg la ki xam feebar ak ki yëg feebar du benn déedéet ki yëg feebar mooy faju ji ñun di tax ñu dugg tasawuf dañoo yëg xiif bi moo tax ñu wuti ji lekk dañoo yëg feebar moo tax ñuy faju ji ku ca àggagul yëgagu ko ku ko yëg faju ji dégg naa dégg foofa la yëf ya nee nag moo tax defaru wa yuallimuhumul kitaab wal hikma wa yusakkihim baatub taskiyatu nafs boobu rek mooy tasawuf waaw waaye li tax nga xam ne kay tasawuf mënta ñàkk lislaam yonent bi xoolal addis bi mu ne al muslimu man salima al muslimuna min yadihi wa lisaanihi ak addis bi mu ne dëgg-dëgg ab julli mooy ko bëggal boppam li mu bëggal boppam bëggal ko mbokk jullitam yaa ngi dégg addis yi ñëw yëpp di wane melokaani jullit lu toll ni nay lu toll ni sara ko ci am mu ne am mun du dugg àjjana nga yëg ci sa xol nay mën naa am sax nay neexu la te bëgg nga caa jug boo jaarul ci yoonu tasawuf ñu defal la formation ba nay génn ci du jug ci sa xol ndax noyologie yi moom amul ci hôpital yi déedéet nga yëg ki ñaan ki sa xol te xam ne fépp ko ci faatuwal dem sa wara tasawuf mooy terrain bi ngay jaar ba dindi ceew ki ñaan goo ki sa xol dindi ceew ak rëy da toll ne serra ku ko ci def doo dem àjjana tasawuf nag mooy hôpital bi ñu lay dugal ba kibru googu dootoo yem ci tëwëri ko waaye dañ koy génne ci sa xol dañ koy faj ci sa xol yaa ngi dégg tërbiye la ba rëy dañ ci yow ki ñaan dañ ci yow soxor dañ ci yow wax lu ñaaw nit ñi dañ ci yow nit ñi mën a mucc ci sa ayu loxo mucc ci sa ayu làmmiñ wax lu ñaaw ak jëw ak ñaaw njorta yépp dañ ci yow nga mën a tabe ci yoonu yàlla te yàlla tax mën a jëf ci yoonu yàlla te yàlla tax koo gis yéene ko li nga yéene sa bopp te yàlla tax yooyu yëpp dafa ñëw ci alxuraan ay lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuuna yooyu yëpp yooyu nag formation bu la ci eggalee nga weesu théorie bi di ko pratiquer loolu mooy yoonu tasawuf kon tasawuf day dëgg lislaam mooy maqaamam ihsaan ki àgg ci yëg ni mi ngi jaamu yàlla ba jàkkaarloog yàlla bu fekkee àggu ca mu yëg ni yàlla nga jàkkaarloog moom dootoo yem ci wax ko nga di ko dund kon baat bi moom lañu indi mu yees ñu naan ahlu tasawuf waaye mooy muslimoona mooy jullit ñi mooy imaan mooy islaam mooy ihsaan kon bu ko defee nag yooyu yëpp nag buñ ko jubbantee rek jàmm am
bu nu wutal nit ñi wenn tur wutal ay jullit yaa ngi dégg te xam ni jullit yi pratiquer seenu jullit rek lan ab jullit bu juum nag taxul lislaam yàqu dëgg la wala jullit boo gis ne daxinam rafetul taxul lislaam yàqu woo ko nga ne ko côté bii gisee wu ma nii bu fekkee moom lam taxaw lu mu xam la mën la ah man kat lii tax ma taxaw ci su ngeen ci waxtaanee ba juboo ci xayru bi ngeen ci jubawul na nga xam ni ixtilaaf ci diina ji la bokk mooy wuute ku ne jàpp ca la nga ne ixtilaaf ci diina ji la bokk dëgg la mooy wuute aw gisin tàqalikoo moo bokkul ci diina ji li fi ak ñoo ngi bokk jëm ci yàlla jaare ko ci yonent bi bokk genn alxuraan gi ñuy jàng bokk genn xibla gu ñuy jublu di tari genn faatiye ci genn julli ay mbokk lañu innamal mu'minuuna ixwa kon lekk rek ixtilaaf la ixtilaaf na yërmande la kon masalan ixtilaaf kenn di ki takfiir kenn kon yooyu yëpp nañ ko defaraat jubbantewaat ko rek ba mu gën a baax te bañ a takfiir kenn tamit li tax takfiir garaaw yonent bi nee na koo takfiir ku ne la nga ko wax su ko doonul yow doon nga ko lu mel noonu nag def ko war nga cee teey génn nit ci diine gi nii képp ku ko def ka nga génn ci diine ji bu ca génnut yonent bi nee na yow génn nga ci sallallahu alayhi wa sallam moo tax loolu lu ëpp di def la te nit dana jëf-jëfi kéefër waaye taxu koo doon kéefër wallaay dëgg la waaw déet bàyyi julli dañ ko jàpp jëfi kéefër waaye Sëñ Tuubaa lu mu la wax ci àtte ba kii di gëm naa julli waaye julliwuma ñu di ko tuubloo ba yegg ci xam ne du tuub nu rey ko daa jëf-jëfi kéefër ban rey ko waaye reyoo ab yëfër de ndax dees na ko jullee dees na ko sang dees na ko jullee bàmmeelam kenn du ko den maasale te dañ koy denc càmmiir jullit ña lu tax ab jullit lan rey jëf mooy jëfi kéefër waaye taxu koo kéefër de lislaam génn ci yombul déedéet islam sax ci recrutement la ne mais tey kat naa la yëgal dara de ñu bëree bëri dañuy dàqal lislaam dañ koy dàqal waaye duñ ko dugalal wallaay dëgg la waaw lislaam nag lay yërmande mooy xam ni yoonu yërmande la nan koy dugalal te di ko dàqal kuy def daal sa yére bu tilim nga ne nañ ko sànni leen nga rafle dëgg la de yére bu tilim nañ koy fóot rek wallaay dëgg la dàqale fóot tilim gi ak yére bi te sañsewaat ko boo ko paasee gomewaat ko mu baax moo tax nanu yàttu dënn rek te am tolérance te gën a num tuddati te bàyyi baat yi muy yu bari nag yooyu yëpp jàmm daal li koy indi mooy kenn ku ne nañ la respecté li nga nekk ndeem diine la ndeem lu dëgg ak dëgg la respecté la say principe ci l'islam te xam ni l'islam principe bi lenn la waaye yàgg na noo wuute ay forme nag te loolu mos cee yàq dara waaye tey ñëpp mel ni man tey ñëpp dox ci li may dox baa ñoom ñëpp dooni ay ñu dul ay jullit loolu mu ëpp naa def léegi Serigne Saliou naka la ñu mën a comprendre bu fekkee tamit woote màggal bidaa la woote gàmmu bidaa la woote grand théâtre xanaa tamit day nekk bidaa tamit su fekkee lee bidaa la man kat damaa jàpp ne sax woote màggal xanaa kenn ñi moo ko jàpp bidaa fi mu ne nag am si dal nag xanaa da nga dëggul ci réew mi wala dégg ko waaye gaa yi ci la man kii réew mi waaye damaa yaakaar ne loolu kenn ñi mu ko ndax man de dama di wax lu ma leerut waaye dama xam daal mooy kaay leen ñu sant yàlla loolu de ko jàpp bidaa xamu alxuraan ndax sant yàlla farata la di ndigalul yàlla li ñëpp war ko def waskuru ni'matallahi la wax di in kuntum iyyahu ta'budun alxuraan ne dajaloo ci ngëneelul yàlla yërmandeem lu ngeen mën di daje di ko bégee daje woon ci looloo ko gën xul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi saalika falyafrahu huwa xayrun mimmaa yajma'un dajaloo di sant yàlla nag ngir xéewal gu nu yàlla defal loolu di ndigalul yàlla yaa ayyuhal lazina amanu uskuru ni'matallahi alaykum la wax wallaay dëgg la ak waskuru ni'matallahi alaykum wa in kuntum iyyahu ta'budun su fekkee gàmm la dajaloo di màggal juddu yonent bi alayhi salaam loolu yonent bi moo njëkk a màggal gàmm moo ko njëkk a def bu fekkoon da nga naan baatu biddaa xanaa da nga naan nun defin wi xanaa moom lañ ki sos waaye def gi kay yonent bi ko njëkk a def moo ko njëkk a def chaque altine mu woor lu tax nga de ko waa mu ne bis bii laa juddu woon ci laa njëkk a jot wax yu muy bisub altine kon kay moo njëkk a màggal ak juddoom gàtt yam rayoon di sant ci yàlla ci bisub juddoom def na ko di kon kay yonent bi moom jëf loolu sax dootul warata léegi ñoom bu fekkee dañ ni lu ñëwul ci lu yonent bi deful lu saxaaba yi deful bidaa la est-ce que kon tamit réew mi li ñuy sànni du bari loolu mooy ñàkk a dégg li nga jàng waaye l'islam ji moom soo ne loo xam ne yonent bi defu ko woon ci farwu saxaaba yi defu ko woon ci farwu waree su ko def léegi diine ji jeex maam diine lees dul amati kon ndax yooyu exemple yi dafa bari wax naa ni lépp loo xam daal yonent bi def ko woon saxaaba yi defuñu ko woon te yow mi koy wax kaamilub alxuraan nga yor di ci jukkee li ngay wax loolu rek bi daal la ab kaamil bu nu dajale yor ko nii di jàng amutoon jamono yonent bi déedéet loolu ginnaaw yonent bi la am beneen bi gi topp mooy ñun kaamil yi nga fi gis yëpp am nay tomb ak ay masque loolu yonent bi bàyyiwu ko fi saxaaba yi bàyyiwu ko fi ci ginnaawam la tam lay xew ci lañ ko wutal ay tomb ak i masque ngir xilla te ñëpp ci kaamil yooyu la ñuy jàng yonent bi dafa ko woon di dajaloo di naafila ci weeru koor
yonent bi sallallahu alayhi wasallam daawu ko def di mosu koo woote di te léegi ñëpp da ngeen nañ ci di fukki xëy nag weeru koor gu mujj gi loolu ñëpp a ngi koy def léegi di te buñ daana lay jàng xatmu bi yonent bi daf ko woon di dëgg la yaa ngi dégg ak foo bëgg a dem jël oto yonent bi daf ko woon di WhatsApp dajaloo ci mbiri diine sax te wootee ko grand théâtre yonent bi daf ko woon di déedéet loolu kat wax dëgg yàlla mooy ñun nag amuñ problème boobu ndax ñun jàpp nañ ni angal bi yaatu na kon ñun gàntaluñ loolu ña am problème boobu mooy ña ne woon lu yonent bi defut saxaaba yi defuñ ko wari su ko def wallaahi ñooñu am jafe-jafe moom waaye ñun ñi nga xam ne dañoo yaatal angal bi amuñ neex wooteel waaw ñun amuñ problème principe bi ne l'islam na yàlla tax na yonent bi tax na tegu fu wér mooy lin naan defoo la neen dangaa defee na neen loolu rek la ñun li ñu bañ rek mooy ko defee la neen ko def la neen waaye ko defee na neen l'islam bañu ko dëgg la moo tax nun yaatal nañu ko ku ko xataloon na yaa am jafe-jafe ndax da nga dem ba bëgg a def si fi bopp mu jafe la wala boo xanaa boo ko defee ba noppi nga xaw a kii yaatal tuuti angal bi ne nan dugal lii yooyu da xam naa dana ci bokk moom daal xam naa ne nan orienté lépp rek fexe ba lépp rafet te tegu ci yoon buñ ko defee rek lépp baax waaye ndax nun ay jullit lañu nun murid yi ay murid lañu waaye ay jullit lañu nag yaa ngi dégg nekkuñ ci cirque nekkuñ ci biddaa ci lu wér lan ne te lii nu nekk nag bu doon ak ndofit dañ cee doppooral te ak réer te bàyyiwunu ci ñu dañu réer lañu waaye yaakaaruñ ku dul Sëriñ Tuubaa de ku li nga fi wax de ku ko wax nii dañ nga yaakaaruñ ku dul Sëriñ Tuubaa de man de sama àdduna ak sama alaaxira Sëriñ Tuubaa dong laa ci yaakaar waaw bu foofu rek laa ni léegi nag ku mel noonu nag Sëriñ Saliou li tamit biddaa la loola xëy na biddaa la loola xëy na bu doon biddaa man de foofu laa ne de ak man boo amoon joti leeral la ni fi ma ne alxuraan dox sunna yi dox bu dee biddaa it falaa ne ma nit wala ne de man de wu ma jafe-jafe sax ci loolu xam naa it bis dana jot ma ñaan la tamit jotaayu yoonu murid ci slaay gi fan la jógee tamit waaye loolu de dina ma neex lool waxtaane yoon wi waxtaane Sëriñ Tuubaa jëm ba fa waaw lii mu wootee fi mu ko tëral ak fi mu ko teg ma la yëgal ne yoon wi moom lu ci mën a ne te muy lu wér lu jógee ci Sëriñ Tuubaa baa muy lu mu bind ak lu mu réeree ci yow na nga xam ni alxuraan ak sunna ci la teg ak lu mu la jaaxal nag su fekkee lu wér la lu sëñ bi bind baa muy lu wér lu jóge ci moom lu mu la yéem lu mu joonu kisam xel ci alxuraan sunna la tegu suñu waa ji bind mi rëy na de yooyu yëpp danañ ko waxtaane incha allahu taala danañ ko waxtaane soobee sëriñ macha allah Serigne Saliou Samb la moom Serigne Béthio Serigne Saliou nag am na loo xam yàllaa dogal maa am exclusivité bi faaw ma laaj la ko ndax it yàlla dogal na ni fan yi actualité bi xew muy soxna Aïda lu toll am na ñu ni cambriolage am na ñu ni tentative de mort léegi nag Serigne Saliou yow nga xam ni xëy na yaay porte parole soxna si lan moo ci sa xalaat bu ko defee ñu tëjee ko yàlla xam na ne loolu xawma ci dara sax waaye dégg naa ko comme ñëpp waaye xawma ci sax lu bari waaye li ma wérte woo daal mooy nun daal man daal bokk naa ci ñi nga xam ne ñaawlu naa ko ndax kilifa la te jiite na mbooloo te ci jàmm rek lay dox lu rafet rek lay def lu rafet rek lay wax te amal na njëriñ réew mi kon ku mel noonu itam kaaraangeem ni ñu war a sàmmee kaaraangeem ñëpp ni war a sàmmee kaaraangeem sénégalais la te itam wax dëgg yàlla bu fekkee ni mbooloo daa nekk ci ginnaawam itam te lu ko yëngal leen la gën mooy jàmm di am te it lu ne yoon di ko teg fa mu ko war a teg te di ko faje nam ko war a faje itam comme nag mi ngi ci loxol yoon noo ngi ñaan yoon doxal ci yoon ba la cay àqam nañ ko ca teg la ca war nañ ko ca def te bañ koo wayafal moom di wax dëgg yàlla noo ngi koy sant bu baax ndax ànd na ceeg ku dal ànd na ceeg jàmm te wóotewu lu jàmm te ku bañ fitna la te dalloo na ñëpp tegloo wax na ñëpp ñu nekk ci jàmm bëgg rek lépp loo xam ne jaadu na ci yoon def ko te loolu nag wax dëgg yàlla jaadu na nag mu laaj ko ndax citoyen la ni ñëpp rawatina nag du citoyen bu ordinaire nag ndax ku xas a jiite ay nangami junniy nit dootoo citoyen bu ordinaire te bu fekkee loo yëngu ñëpp yëngu ca te boo nee dal leen ñëpp dal ku mel noonu itam wares naa sàmm kaaraangeem kon noo ngi ñaan yàlla mi nga xam ne nag moo yor kaaraange moom gën koo sàmm ndax imal xafisil maa nii yox ni xam nil ma daafi sëñ Tuubaa nee na kaaraange ak yàlla gën a wóor kon yàlla ko yàlla gën a aar gën koo jàmmal gën koo sàmm waaye nag kaaraange ak saaxiir gi nga xam ne nag moom ñii mbir mi nekk ci seen loxo ñoo ko yoreel ñëpp noo ngi sàkku ci ñoom itam lépp lu ci yoon wax rek te mu war ci rek nu def ko nag loolu moom ni ngi koy ñaan waaye wax dëgg yàlla mënu ma la wax dëgg détaillé nam demee na xawma ci lu bari waaye xam naa ne comme mi ngi ci loxol yoon insha allahu taala moom di ci war a xam lépp ci kanam rawiti bët waaw moom da yàlla na ko yàlla doolee sàmm te yàggal ko fi tam wér macha allah kàddu gu mujj gi Serigne Saliou xanaa sant sëñ Tuubaa bu baax ci jotaay bii mënu dimbilee ban am ko ak yéen di ñaan lépp luñ fi yëkkati lu ne mu doon njariñ ci ñun ñu ko doon wax ak ñu ko doon diglu
lu ci dëng lu nekk nag sunu gàtt ali wala ak sunu matari kon ci noonu ñii la dënge lu ci jublu ne baaxuk sëriñ bi la noonu ko koy sante la doon sunu yéene mooy lépp doon jariñ te nu njëkk koo jariñoo ku ko dégg jariñu ci di ñaan nag jàmm ci réew mi yàlla def jàmm ci réew mi def jàmm ci ñëpp def jàmm ci xol yi ba lislaam jii ñun ñëpp nu yëg ni ñun julli ñi ay mbokk lanu nu bokkoo ko te kenn ku ci nekk xajoo sa morom def ko ni sa bopp rek li yàlla ne woon waati'u llaaha wa rasuulahu wala tanaasahu na ngeen topp yàlla ko yonente waaye bu leen xëccoo ci dara ndax fa tafsalu loolu day leen di tàqale rek te wa tasbaha riihukum day dañal seen kàttan te yéen mbooloom jullit ñi ni ngeen xam ne benn force ngeen yaa ayyuhan nabiyyu hasbukallah wa man ittaba'aka minal mu'minin kon nañu xam ne ñun jullit ñi benn bopp lañu bu nag kenn xar nu ñaar boo ko defee it nu xam ne it jullit tey mbokkam boo ko defee nag ak jullit bu ne mu di ko sàmm ci moroomam loolu dana tax jàmm mën a am kon yàlla na yàlla def jàmm ci réew mi def ko ci àddina ci barkeb sëriñ bi wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh